wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax ci jataay bi di ci am mbégte ci bokk ak yéen jataay ci jataay yu am solo yi nga xam ne jataay Sëriñ Tuubaa la jataay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jataay suñ borom la di jataay tudd yàlla yoo xam ni njubug suñ borom gi rek lañ fi waxtaane bis bu ne ñuy ñaan yàlla defal nu tawféex ci jataay bi nongul nu ko te lu fi waay indi rek ci aajo wala ci soxla wala ci bàkkaar mu saafara ko te jéggal la lépp jéggal na noonu ñépp ci daraja Sëriñ Tuubaa. di sant itam mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bu am solo bi muy muassasatul Wafa liggéey boo xam ni yàlla baaxee na leen ñu di ko liggéey ci ron Cheikh Ahmadou Bamba te muy liggéey boo xam ni yàlla def na ci barke def ci ak nongu te nongu gi weesuwul tawféex yi nga xam ne moom lañ ci dajal bis bu ne ba fi mu ne nii fu ruq nekk ci gox bi rek ñu fay dégg lu mel nii loolu ak nongu lay tegtale. ñoo ñaan yàlla defal leen tawféex ba dara bañ ko yàq ci daraje Sëriñ Tuubaa. ginnaaw loolu it waxtaan wi dañoo waxoon ne dañuy waxtaane al aashiq al akbar mooy ki gën a rëy ak sopp ki gën a rëy ak bëgg te kooku man bu ma ko waxee maa ngi ci jublu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. bëgg gi mu bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak nam ca jeexe tàkk nga xam ne mësuma gis wala mësuma dégg wala mësuma jàng ku mel noonu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu lañ bëgg a indi rek luñ ko leerale. xam naa dinaa ci jégalu itam ci njëlbeen gi ndax xëy na gëstu lay doon wala muy ay xalaat wala muy ay setantal yoo xam ni ñoragut lool ba liñ ko waroon a jox ci waxtu ngir gëstu ko itam joxuñu ko loolu lépp noo ngi ci gëstu noo ngi ci jégalu waaye di ñaan lu mu bon bon rek kenn ku ne am loo ci mën a jariñoo kenn ku ne am loo mën a yóbbaale kenn ku ne am loo ci mën a jànge. fi ñu njëkk a tàmbalee mooy ak bëgg day lu am solo. bëgg mooy cosaani mbir yépp mbir moo nekk li fekk duggewoo ko ak bëgg mbir moomu doo ca am njariñ lu ñuy wax. buñ seetloo ci kaw suuf suñu borom tabaraka wa taala mbooleem yi nga xam ne mooy tax dunduk doomu aadama jag ci kaw suuf da ko def mu lalu ci ak bëgg da ca def bànneex boo xam ni mooy tax nit ki di ca dem di ko jëfandikoo ba tax dund gi mën a wéy. xam ngeen ne nit ñi bu fekkoon duñ ànd ci ab sëy kenn du juddu te bu kenn judduwul ña fi ñoo nekkoon bu ñu faatoo ñëppay faatu te sëy ku ko xam-xam ne lu metti la lu doy waar la loo xam ne bu ci bànneex nekkutoon kenn du ci dugg. moo tax suñu borom def ci bànneex ngir nit ñi xemmeem ko ba man di ànd ci sëy ngir nit ñi juddu dund gi wéy. xam ngeen itam lekk ak naan lu metti la bànneex bi ci nekk moo tax yigoo mettit wi waaye lu metti la bu bànneex bi tegu woon fële nga des rek lekk ak naan gi da nga yëg ne lii lu metti la temps bi nga ko jox ak ni ngay def loolu lu xaw a xoromu la waaye yàlla ja def bànneex ngir nga bëgg lekk gi ndax booy lekk ci ngay mën a continuer di dund. ba tey nit ki bu juddoo di ab liir gis ngeen yaayam day sonn ci moom lool di ko toppatoo lu ne mu teg ko ci coono waaye yàlla daa def ci xolub ndey ji ak bëgg mu bëgg doom ji moo tax mu di ko toppatoo waaye bu dul woon ak bëgg gi nekk ci ndey ji fi mu ne ku juddu daanaka kenn du la toppatoo da ngay faatu ndax coono yi ab liir di teg ndeyam
kenn du ko mënu ko toggoo ci lu ak bëgg boo ko bëggutoon loolu du am moo tax yàlla def ak bëgg ci ndey ji ngir mu mën a toppatoo liir ba keroog muy màgg nag doog a lijjanti boppam ba ci fi ne liñ fi mën a tax a nekk ci àdduna xam ngeen ne mooy alal da nga yor ay xéewal ci wàllu koppar yoo xam ne da ngay dem ca marché ba di góorgóorlu ak a jànkonte yu metti ba man faa amee dara loo mën a yore sa njaboot loolu nag ab coono la boo xam ne bu dul woon a bëgg alal gi nekk ci yow du la ko jaral moo tax yàlla dafa def ci nit ki bëgg alal ngir mu mën a am dara ba mën ko yore ak njabootam buñ seetloo loolu buñ ko doon topp day gudd waaye mbooleem lii tax dund gee jag yàlla da ko tënk ci ak bëgg kon bëgg day lu am solo ci dundu doomu aadama ak donte doomu aadama du ko yëg ni ko noonu it xam ngeen ne yàlla liy maye ci moom dara mooy ngëm suñu borom tabaaraka wa taala moo lay may ci moom dara ngëm nag bu ma bëggutoon a guddal dinaa wax tuuti ne nit ki xam ngeen ne ñaar ñoo ko seq ni ñu koy waxee lu bare bari mooy ruux ak yaram wi yaram mooy karkaas bii ngay gis nii ruux nag mooy secret bi nekk ci biir yaram wi nga xam ne moo tax ngay dégg moo tax ngay gis moo tax ngay bëgg moo tax ngay xellu di am xel di yëg di xam ruux googu nag moom lu yàgg la bi nit ñëpp bi dara daata am la suñu borom dajale ruux yëpp bind leen taxawal leen ci benn bërëb laaj leen ndax maay seen borom wala déet ñu ne ko yaay sunu borom ñoom ñëpp ñu gëm kon ruux gëmoon na bu yàgg bi nga juddoo nag yow lañ jël ruux gi dugal ko ci yow wa nafaxtu fiihi min ruuxi ruux day lu sell loo xam ne suñu borom da ko askan ci boppam fi ne ruux gi nekk ci doomu aadama bukkut ak gi nekk ci yeneen bindeef yi ngay gis xar yeeg bëy yeeg yooyu ruux googu nag ngëm la indaaleel ngëm googu nag fi mu ne da nga ko war a yee mu doog a yeewu ngi li koy yee nag mooy bëgg li koy yee mooy bëgg ruux gi itam moog yaram wi ñoo xaw a nuroo yaram wi day feebar fi mu ne léeg-léeg yow boo wéradee wala nga sibru li nga gën a bëgg ci ay xéewal loolu ngay gën a bañ ay ceebu jën ak ay ginaar yooyu yëpp doo ci bëgg dara bu la xeeñee sax ngay bëgg a wàccu loolu tekkiwul ne ceeb bi wala ginaar gi moo am problème yow yaa am problème sa jëm moo feebar ruux gi noonu la ruux itam li ko gën a neex mooy suñu borom ak lu jege suñu borom tabaaraka wa taala saa yu ko bañee rek ruux gi dafa feebar moo tax dañ ko war a faj ni nga xam ne yaram wi am na ay docteur yu koy faj noonu la ruux gi itam am ay docteur yoo xam ni ñoo koy faj mooy sëriñ si loolu moo nekkoon seen liggéey mooy bu ñëwee ñu xool lan moo lay faj ñu faj la aywa kon foofu dégg nañ fi ne ruux dafay maanaam ngëm a ngi ci biiram ngëm googu nag boo ko yeexee ba mu yeewu nga mën ko jariñoo ci sa àdduna doon ab mu'min aji gëm soo ko bàyyee nag muy nelaw wala nga topp bànneex yi day mujj di fay ba jeex tàkk xam ngeen ne itam ba tey loolu lu bari lañ ci mën a wax mooy ruux li koy neex ak li neex yaram yi wax naa léegi ne bokkuñu fi mu ne léeg-léeg nga yëg bànneex boo xam da lay wóor ne du bànneexu yaram li neex ci moom mooy lekk ak naan ak lu mel ne sëy ruux nag lu jëm ci suñu borom mel ne ngay jàng alxuraan wala jàng xasida mu yàgg nga yëg bànneex bu rëy am na ñoo xam dañuy diglu xasida mu yàgg rek ñu fettasu te duñ ko tey lii kenn ci moom wax ne ida tëzatil arwaaxu shawqan ila liqa tamayalatil ajsaabu yaa jaahilal maana mooy léeg-léeg ruux day yëg bànneex boo xam ni day namm suñu borom tabaaraka wa taala bëgg a dellu ci moom tax muy fàttaliku bërëb yu kawe yooyu mu nekkoon ndax moom fu sell lañ ko jëlee dugal ko sa biir jëmm ji bu ko fàttalikoo nag sa jëmm ji faw mu yëngu moo tax nga gis ñuy fettasoo kii kon ruux dafa am bànneexu boobu ruux nag li lay may nga yee yi nekk ci biiram benn kale rek la am benn ceeb rek la am muy bëgg nag ba tey mooy bëgg yàlla ak yonenteem bëgg yàlla te boolewoo ci bëgg yonente bi loolu Sëñ Tuubaa nee na safahatun maa gururin wa guful rajaau xubbillaahi maa bugdi rasul safahatun maa gururin wa guful ne yow da ngaa bëgg yàlla wala da ngaa xeer ci yàlla ba yonente bi joxu ko gëdd bëggoo ko
nee na yow da ngaa dof sa xel dafa neexut loolu mënta ne faw bala laa bëgg yàlla mën a jariñ da ngay bëgg yonente bi topp ko alayhi salaatu wasalaam moo tax gis ngeen yahuud yi bi ñu waxee ne nahnu abnaullahi wa ahibbauhu ñun ñooy soppe yàlla yi suñu borom dafa wax yonente bi ne ko wax leen qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni su fekkee bëgg ngeen bëgg wax ne da ngeen a bëgg yàlla dëgg la da ngeen may topp man yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax nag bunt bi benn la pour nga am ngëm benn bunt rek la mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu yonente bi moo ko wax moo wax ne laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmaina am na beneen riwaaya bu imam muslim bii ma njëkk a wax imam buxaari moo ko nettali beneen bi mooy laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min ahlihi wa maalihi wa naasi ajmaina mooy laa yumin mooy ngëm mën a ko am laa an naafiya lil jins lañ koy wax day dàq xeetu ngëm dara rëy ngëm mën a ko am li féeg man yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënoo maa sopp ci lépp ma gënal la sa ndey gënal la sa baay gënal la sa doom gënal la sa alal li féeg amoo loolu mënoo am ngëm moo tax lislaam yu ci bari ay mbiri roox la ay mbiri spirituel li ñuy wax spirituel côté spirituel da cee am solo képp ku topp matériel bii nii bëgg ko dunde mbirum àdduna rek da ngay réere islam bu fekkoon matériel rek la ñuy topp mën nga ne koo xam ne yow yàlla da laa yónni jox la leetar ñëw wax nga nu ko kay lu ñu la ciy bëgge waaye bëgg gi mooy tax nga am ngëm bis boo xamee ne nag bëgg itam foofu dinaa fi leeral lenn muy bëgg xol moo jiitu topp am na ñoo xam dañuy firee bëgg topp fekk loolu njuumte la bëgg ak topp ñaari mbir la yu bokkut bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci sa xol bokkut ak nga topp ko bëgg nag bu dëggoo dëgg-dëgg day jur topp loolu bu leeroon li koy gën a leeral mooy naafiq yi xam ngeen ne ñoom daanañ topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam daanañ julli daanañ war daanañ def lépp waaye taxul ñu bëgg yonente bi buñ ko bëggoon di ay jullit kenn du leen tudde naafiq am na ñoo xam ne itam leen tax di jaamu yàlla mooy ragal sawara bu leen yàlla ne woon tey sawara amatut ñu bàyyee jaamu yàlla ñooñu bëgg kon taxu leen def la ñuy def kon bëgg day mbirum boppam topp di mbirum boppam bëgg nag gu xol gii mooy jiitu topp bis bu dëggoo ba dëggu nag mooy jur ak topp goo xam ni doo ci ànd ak sa sago ci gàttal rek xam ngeen ne bëgg ci alxuraan suñu borom fi ne dafa wax ne am na ay jullit ñoo xam ne tey ci jamono yonente bi dañoo wax ne nun gëm nañ yàlla yàlla ne leen gëmagu leen de lam tu'minu walakin qulu aslamna ñe leen nun jébbalu nañ di ay jullit rek ay muslim lan waaye doonagu leen mu'min loolu amoon na ci saxaaba yi mooy ñoo xam ne ñëw wax ne gëm nañ yàlla ne leen gëmagu leen islaam ngeen dugg mooy jébbalu ngeen yéen a ngi julli yéen a ngi woor waaye doonagu leen mu'min amagu leen iman wala ma yadxuli liimaanu fi qulubikum waaye iman duggagul ci seen xol loolu mooy bëgg yonente bi duggagul seen xol dëgg-dëgg ba man leen a jural ak ngëm bëgg yonente bi nag bu dëggoo moo lay jural ngëm it boo ko amee moo lay jural ak njub inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim ngëm googu moo lay jural njub boo amee ngëm ci la yàlla taw feexal ak njub nag day yokk di màgg booy gën di jaamu yàlla yaa ngi koy suuxat mi ngi mel ne garab booy jaamu yàlla yaa ngi koy suuxat di ko suuxat wa yazidu llahu alladina tadaw hudan yàlla da leen yokk ak njub li fekk yaa ngi jaamu yàlla di góorgóorlu ba mujj nag juróol la li ñuy wax ak ragal yàlla mooy li suñu borom wax ne walladina htadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum boo jubee di góorgóorlu yàlla da lay yokk ak njub ba mujj mu wërsëgal la ragal yàlla su la ko yàlla wërsëgalee nag yaa ngi ji buntub wilaaya yàlla moo wax ne ba mu ne walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquuna da caa teg na lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim loolu mooy kun fa yakun bii sëñ bi wax lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim mooy lu leen neex rek yàlla defal leen ko mooy te foofu feeg duggagoo ci way ragal ñi yàlla fi ne doo mën a gën a mos loolu kon foofu ngay tàmbalee lahum ñi nga xam ne boo xasee dugg foofu yàlla daal di tàmbali na xéewal ay mbir yu baree bari yoo xam ne moom lay xéewale gaañam ñi nga xam ne ñoom la sopp ndax inna allaha yuhibbul muttaqina fa inna allaha yuhibbul muttaqina suñ borom wax na ne ñim sopp mooy ñi ragal yàlla te bu la soppee day wax malaayka yi ne leen sopp leen waa ji wax ne itam jibril ne ko ñëwal ci suuf si nga wax ñépp maanaam nga defal ko xabul ci suuf si mooy nit ñëpp dañ koy nangul te duñ ko sañ a bañ ku ko gis sopp ko loolu lu gudd la
te yàlla it mi ngi wa'lamu anna allaha ma'al muttaqina kon loolu silsila boobu daa bëggoon ni mënta ñàkk faaw ngëm sopp am yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu wér jural la ngëm gi jural la ak njub ngay màgg ba jural la taqwa nag yeneen i étapes yu bari moo ca topp yoo xam ne yépp alxuraan tudd na ko mbooleem li gaa ñi wax te sëñ bi ko wax lépp mi ngi ci alxuraan ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam léegi nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam bala maa dugg ci sëñ bi dama lay njëkk a wax yonente boobu loo xam dana tax yow mi may déglu nga mën caa jaare sopp ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na ñoo xam li tax li ko tee ñu sopp ko mooy dañoo topp woyofam googi yonente bi dafa woyofoon moom ci moom wax na ne yàlla dafa yónni jibril ne ko suñu borom jibril ñëw ne ko suñu borom da lay tànn loo ñaar bu la neexee mu def la nabiyan malikan wala nabiyan abdan bu la neexee mu def la yonente boo xam ne da ngay doon buur nekk buur yor pouvoir yoo xam ne jiite lépp doo ñàkk dara bu la neexee mu def la yónnante boo xam ne ab jaam ngay doon di juga ka tële di mën a ka tële di juga ka daanu di añ ka reer léeg-léeg nga añ léeg doon ndékki yónnante bi nee na man ma tànn nabiyan abdan nekk ab jaam di ab yónnant mooy toroxlu yónnante bi doon ko woyofal boppam fi ne këram yu Seydina Soxna Aysa nee na daanañ am ñetti weer cin du fa takk duñu am luñ lekk lu jëw da koy joxe alayhi salaatu wasalaam sayyidatuna Fatima doomam mas naa ñëw indil ko aw dogu mburu bi mu ko xewloo ba noppi ne ko Fatima sa bàyyi de ñetti fan a ngi yoo xam ne dogu mburu yi moo njëkk a dugg ci gémmiñam amutoon lu mu lekk noonu la ko yàlla bindoon moom moo tànnoon ak toroxlu ak woyofal boppam waaye saxaaba yi mësuñu ko topp ci toroxloom googu lu mat a bàyyi xel dama joxe ñaari misaal sayyiduna aliyu sulhul Hudaybiya moo doon bind muahada ba accord yi ñu doon bind moo ko doon bind ci lu gudd la waaye gis nga ba mu bindee Muhammad rasulullahi te yéefar yi ne ko loolu buñ ko d'accordoon duñ fi nekk di bindante ay accord kon rasulullahi ji da nga koy dindi yonente bi daa wax sayyiduna aliyu ne ko effacer rasulullahi ji sayyiduna aliyu ne ko loolu du ma ko effacer mukk waaw du ma ko effacer Seydina Muhammad ne ko wan ma ko sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ali wan ko mu doo ko effacer boobu moom Seydina Muhammad foofu Seydina Ali dafa juuyoog ndigalul Seydina Muhammad ndax dana ko effacer mu ne ko dama effacer waaye daa xam ne li ko yonte bi digal loolu ay teggin da ko jiitu ay teggina muy ko muy effacer turu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Aboubacar ci mujjug yonente bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne moom bi yonte bi wéradéem gu mujj gi moom la wax ne ko jiiteel gaañi ba muy jiite ba mu yàgg yonte bi daa génne néegam bi mu génnee Aboubacar da koo yëg rek daal di arrière Seydina Muhammad puus ko ne ko jiiteel wéyal jiite mu daal di lànk topp ci ginnaaw yonte bi jiite Seydina Aboubacar di topp ci moom gaañi topp ci Aboubacar bañ noppee yonte bi da ko wax waaw lu tee nga taxawoon continuer jiite mu ne ko maa kaana libni abi quhaafata an yataqaddama ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man doomi abu quhaafa rek la du ma taxaw mukk ci kanam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yonente bi yàlla bi kon ñoom am na yonente bi lu mu wàcce boppam it cër bi ko yàlla jox dañ ko daa jox ba tey gis ngeen Seydina Muhammad dalaa wax ne buñ ko mës a wax sayyiduna sunu sang mu ne as-sayyidu huwallah yàlla mooy sang bi waaye loolu saxaaba yi dawuñu ko ci topp gis nañ Sa'd ibn Mu'az ci xaswatu bani Qurayza keroog ba mu ñëwee yonte bi daa wax ansaar yi ne leen quumu li sayyidikum mooy jug leen ngir seen sang bii di ñëw te Sa'd ibn Mu'az kenn la ci ñi nga xam ne yonte bi leen gindi yonte bi kenn du wax sax moo ko gën ndax kenn du leen gën a lante da ko faw ko ci lu kenn xamut nu mu toll kon ginnaaw mënees naa jugal ngir màggal sang bu ñu wax Sa'd ibn Mu'az yonente bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Muhammad waxi noppi moo tax saxaaba yi xam ne kon moom daana aaye ku ko jugal bu ñëwee ñuy jug loolu daana ko aaye waaye dawuñu ko ca topp gis ngeen Seydina Hasan ibn Saabit bi nga xamee ne yonte bi mi ngi aaye bu ñëwee ñuy jug dana ko loolu man duma ko def mukk fu ma la séen dama jug taxaw teg te ne ko ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun yara hadha al jamala wala yaqumu loolu li ma gën a yéem mooy nit koo xam ni dana la séen ak sa taar bii te du jug ngir màgg la loolu man duma ko def ne ko qiyaami lil azizi alayya fardun wa tarkul fardi ma huwa mustaqimu man jug gi may jug di la màggal kooku farata la ci man
moo tax du ma ko bàyyi mukk loolu lu mat a bàyyi xel la mooy yonente bi itam ñu xam kon ni nit la waaye du nit comme nun li mu wuteek ñun dafa bari lu mat a xam ne Sëñ Tuubaa day wax ne man danna anna al muntaqa mithlul wara fa huwa ghumrun qalbuhu ma nuwira képp ko jàpp ne yonente bi moo nit ñee yem kooku ab dof la te xolam leerut xolam dafa lëndëm loolu la Sëñ Tuubaa wax yàlla moo wax qul innamaa ana basarum mithlukum waaye la jaate yuuxa ilayya foofu la wuteek nit ñi mooy yàlla da ko préparé ci anam goo xam ne dafa wuteek nit ñëpp dama ci joxe ay misaal yu néew rek doog a agsi ci des mooy yonente bi fi ne mboolem téere xadis yëpp gis ngeen ñu wax buñ koy misaal dañuy wax ne aw ñaqam moo gënoon a neex xetu misk mooy parfum yi gën a neex ci jamonoom ñaq yonente bi moo gën a neex xet sayidna anas loolu la wax ma shamamtu rihan qattu aw araqan qattu atyaba min rihi wa araqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ana foo xam benn riwaayat imam muslim da caa wax ne wala shamamtu miskan wala itran atyaba min rihi rasulillah kooku riwaayat imam tirmisi bokk waaye imaamul buxaari nett na ko ak imam muslim ak ahmad ak ñu bare bari mooy xetam ak aw ñaqam moo gën a neex xet parfum yi gënoon neex ci jamonoom te mooy misk loolu bokkut ak ñun kon nun ku ci ñaq boo tuurawut parfum nit ñi bëgg a faatu ndax boo leen jegee aywa yonente bi alayhi salaatu salaam gis ngeen li sëñ bi wax yaraa waraa wa amaam mooy ci njëlbéenu lislaam dara wax saxaaba yi ne leen bu ñuy julli dee leen xool li ngeen def ahsinu salaatakum fa inni araakum min xalfi kama araakum amaami imaam ahmad noonu la ko nettalee ak imaam buxaari ak muslim ak ñu bare bari mooy da leen daa wax ne na ngeen xool li ngeen di jullee man ni may gisee sama kanam laay gisee sama ginnaaw kooku bokkut ak ñun ku ci xool fii doo xam la ca ginnaaw kon loolu wute na ko doon masalan kanam ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ibnu asakir nettalee wax ne soxna Aïcha wax na ne am na bis puso la doon ñëw ci lëndëm gi lampe bi mu yoroon daanu waaye bi yonte bi duggee leeruk yonte bi kanam gi moo ko niital ba mu gis puso bi ñëw ci lim doon ñëw kooku kanam bokkut ak suñ kanam yi kanam goo xam ne am leer gis nga ñi ko misaal ñëpp noonu lañ ko misaalee Hind ibnu Abi Haalata loolu la wax dafa wax ne faxman mufaxaman yatala'la'u wajhuhu tala'lu al qamari laylatal badri moom yonte bi alayhi salaam kanamam dafa meloon ne bisu guddi fukki fan ak juróom ni weer wi leere noonu la kanam gi daal leer net li yu bari moo ci ñëw Rubayya bintu Muawwiz soxna la woon soo xam ni Abu Ubaydata sëtub Ammar ibn Yaasir moo ko mas a laaj ne ko waaw melalal ma yonente bi alayhi salaam nan la meloon mu ne ko yaa bunayya law ra'aytahu la qulta shamsu taali'a boo ko gisoon de da nga naa jant bi joom moo fenk kanam gi dafa leer ànd ak leer guddi gi dara leeral sax bërëb yi mu nekk googu kanam bukk rek suñu kanam yi kon nañ gis ne kon ni ko yàlla binde yooyu mu wax du ay mu'jisaat de yooyu mooy bindam ni ko yàlla binde kon bokk kook ñun amutoon ker masalan bu bëccëgee amut takk ndeer guddi gi itam bu weeru génnee du tax mu am takk ndeer yooyu yëpp da ngay xam ne kon kii bokkut ak nit ñi ba pare itam ni mu daa gisee ci guddi noonu la daa gisee ci bëccëg lu mu lëndëm day gis alayhi salaatu wasalaam ak yu bare bari yoo xam ne mënoon naa ko wax waaye dama koy bañ a guddal bu ñu xoolee alxuraan suñu borom tabaaraka wa taala ni mu koy tuddee ci alxuraan ak gëdd gi mu ko jox ci nga xam ne kii it wuute na ak nit ñi gis nga suñu borom dafa wax ne jaam bi bala mu laa jéggal wala mu lay bëgg yow jaam bi ak koo mën a doon faw da ngay topp sayidina muhammad dafa aj moom ak bëggam ak njéggalam lépp ci topp sayidina muhammad qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dunubakum mooy bala mu laa bëgg moom yàlla wala mu lay jéggal da ngay topp sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama kooku du jaam ordinaire du jaam bu ndaw am na foo xam ne yàlla dafa wax ne na ngeen topp yàlla waaye ak ab yonenteem wa atii'u llaaha war rasula da ngeen topp yàlla akub yonenteem topp moom xanaa yàlla rek xanaa mën nga ne yàlla rek lañu war a topp waaye na ngeen topp yàlla ak
ab yonenteem te loolu li mu ko wax daa bari ba muy wax mooy itam dafa wax ne wa man yaasi llaaha wa rasulahu ku mooy yàlla ak ab yonenteem ba muy wax ngëm yi dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasuli na ngeen gëm yàlla ak yonenteem bi ba muy wax wedd itam illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi ñi wedd yàlla ak ab yonenteem aywa ñi yàlla di xeexalit déclare leen guerre gis nga fazanu bi harbi minallahi wa rasulihi mooy nañ jàpp ne yàlla mi dana xeex ak ñoom waaye moom akub yonenteem mooy xeex ak ñoom innama jazaa'u alladina yuharibuna allaha wa rasulahu ba ci yéefar yi bi yàlla yi wax ne accord yi ma siñante ak ñoom dindi naa ko set naa ci ba dara laa ci jàppatut aay bi mu wàcc mooy baraatun minallahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min almushrikina ba ci yàlla sax ñi mu nekk seen kilifa innama waliyukumullahu wa rasuluhu ay wa man yatawalla allaha wa rasulahu ba ci ñii gàddaay jëm ci yàlla day wax nañ gàddaay jëm ci yàlla ak ab yonenteem wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi ba ci xaraamal dafa wax ne wala yuharrimuna ma harrama allahu wa rasuluhu li yàlla xaraamal ak ab yonenteem ba ci ñi yàlla jox sax am na foo xam dafa wax ne walaw annahum radu ma aataahumullahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sayutina allahu min fadlihi wa rasuluhu nga gis foofu ñi muy jox ba ci ak jox ngëneelu suñu borom yi moo wax ne leen yàlla jox ak ab yonenteem ba ci li yàlla digee day wax ne qaalu hada ma waadana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu ba ci atte bu ci tuddee boppam day tuddaale yonente bi wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim ida qada allahu wa rasuluhu ba ci jigéen yonente bi alayhi salaatu salaam in kuntunna turidna allaha wa rasulahu ba ci jaayante gis nga dafa wax ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allah mooy ñii jaayanteeg yow ñi ngi jaayanteeg seen borom innama adatu xasri la waxut ka annama innama yubaayi'una allaha ak yeneen yoo xam ne sax damir bi far benn da leen koy boole ñoom ñaar allahu wa rasuluhu ahaqu ay yurduhu hu boobu xamoo allahu lay del wala rasuluhu allahu wa rasuluhu yii may wax ni xaw naa kii waaye yu am solo la ci kii gëstu xam ko xàmmee kan mooy yonente bi alayhi salaam dara ju kawe la ko yàlla jox du jaam boo xam ni mook noonu a yem bokk ñoom moom moonu fawqa ñun mi def yépp loolu faw nu xam ko yàlla gis nga bi mu wax istajibu lillahi wa li rasul ida daakum foofu benn damir bi waxu daawaakum ñoom ñaar daakum xamoo ko ci woote yooyu yu bari la ci alxuraan yoo xam ne yu mat a seetantal la yàlla wax na ne ci alxuraan ne mas naa boole yónente yépp jël ci ñoom benn accord boo xam ni mooy bu sayyidna muhammad mi ñëwee na ngeen ko topp na ngeen ko gëm wa ida axada allahu mithaqa nabiyina lama ataynakum min kitaabin wa hikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dhalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ash-shahidina fa man tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna kon loolu lu rëy la mooy yónente yépp yàlla da leen dajale ne leen bu sayyidna muhammad ñëwee na ngeen ko gëm na ngeen ko topp na ngeen ko jàppale gis nga ci alxuraan it suñu borom yónente yépp da leen di tudd seen tur yaa aadamu uskun yaa nuux ihbit yaa ibrahimu qad saddaqta ruya yaa muusa inni stafaytuk yaa daawudu inna ja'alnaaka xalifatan yaa isa inni mutawaffik yaa zakariya inna nubashiruk mooy yonente yëpp da leen tudd seen tur bu leen di woo waaye sayyidina muhammad tudd ko benn woowu ko benn yoon jaar ci turam yaa ayyuhal rasul la koy wax ak yaa ayyuhal muddathiru yaa ayyuhan nabi yaa ayyuhal muzammil mooy du ko woo jaar ci turam bis bu tuddee turam mi rek ixbaar la day am lu muy xamle ci moom ba tey am gis nañ moom rek la giñ ci ak dundam la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuna mooy dafa giñ ci dunduk sayyidina muhammad alayhi salaatu wasalaam ba pare wax ne man ak sama malaayka yépp ñi ngi maase di julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba pare gis ngeen même bu meleen lu koy yedd li ñuy wax yedd bu meleen lu koy def fi ne day jiital jéggal ko afallahu anka lima adinta lahum yàlla jéggal na la waaye nag lu tax nga digal nga def nangam waaye day wax nit ñi ne leen nag yéen da ngeen xam ne
li ma sañ a wax yow sama yonente bi yéen sañu leen ko wax wa'lamu anna fiikum rasulallahi loolu la wax mooy na ngeen xam ne yonente bi moo nekk ci seen biir loolu waxin wu rëy la bu pare dara wax ne neen ko wormaal mooy bu kenn yëkkati kàddu fi kawam bu ko kenn woo ni ngay wooye sa morom laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'dan laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti an-nabi laa tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din te dafa wax ne bu ngeen dee yëkkati seen kàddu ci kanamam wala ngeen di seen kàddu di gën a kawe kàddoom moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu seen jëf day yàqu te du ngeen ko yëg waxu da ngeen am bàkkaar waaye an tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruuna wax ne ñi nga xam ne ñooy suufeel seen kàddu ak ami teggin fi kanamam ñooñu la yàlla jox ak taqwa loolu wax na ko ci alxuraan wax ne itam ñi nga xam ne ñoo koy woo di ko joor ñoo ñëpp dañu amutum xel kon jaam bu yàlla teral la turam da ko lëkkaleeg turam fu ñuy nodde da nga gis bu ñu waxee ashhadu an laa ilaha illallah teg ci ashhadu anna muhammadan rasulullah bis booy julli itam gis nga faw nga tudd ko ci boo tuddee yàlla tudd ko ci waaw ca taaya ja bu ñuy liqaam noonu di ko tudd yàlla wax ko ne ko yow rek yow yërëm jaam ñi rek moo tax ma indi ma wàcce la ci kaw suuf wax ko itam ne ko yow jikko moom yaa ko gën a màgg ñëpp moo tax sëñ Tuubaa wax ne man danna anna al muntaqa mithlul wara fa huwa ghumrun qalbuhu manu wira képp ko jàpp ne Seydina Muhammad moom mbindeef yee yem xamal ne yow maanaam sa xel neexut te sa xol leerut ma jàll ci wax ne yónnente bi waxuma la xam naa nit ñi bu amee ñenn ñu ko nangulut wala ñu koy bañ nit lay doon ndax nit moo gën a dëgër bopp ci li yàlla bind waaye jamaadaat yi mooy mbindeef yi ci des yépp a ko nangul xam ngeen dama ci nett li ñett rek ci lu gàtt mooy jabalu Uhud ab montagne la montagne wu ñuy wax Uhud yónnente bi dara wax ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu day wax ne Uhud day moom dama bëgg man ma bëgg ko yónnente bi mas naa yéeg ci kaw Uhud tax nekk fa mook Abu Bakar mook Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ba mu nekkee ci kaw jabalu Uhud yëngutu loolu day wane ne daju dafa bég yónnente bi nekk ci kaw mu yëngutu ba ñëpp yëg yëngutu gi yónnente bi këdd ko ne ko uskun dalal maa nekk ci sa kaw mu daat dalaat loolu day wane ne montagne moom da ko bëgg te yéeg gi yónnente bi yéeg ci kawam da ko neex am na lu gën a xoromu loolu mooy dattu garab ak garab goo xam ni yónnente bi dañ ko tegaloon ci jàkkaam mu daa ca taxaw di xutba xam ngeen ne yónnente bi comme suñ jàkk ji di mu def nii néeg bi nga xam ne moom ngay génn rek du yem ci mimbar bi noonu néegam demee woon ak jàkkaam mooy dara génn néegam rek ñëw taxaw ci mimbar bi même diggante boobu mu daa dox sax yàlla da koo def rawda min riyaadil janna ab dër ci dëri àjjana yi moo ko wax ma nga ñu bind fa boo fa demee mooy diggante néegam ak mimbaram rawda la ab dër la ci dëri àjjana yi bu ma saa génn néegam rek day jawale ca mimbar ba ñoo tolloo comme ni suñ kilifa yi ñoom la loolu la ñu roy ci gis nga day am néeg boo xam ne mooy dend ak mimbar bi booba dañ ko dafa am garab goo xam ne moom lañ ko tegaloon ci la daa taxaw di xutba benn bis nag ñu defal ko mimbar boo xam ne ñetti escalier la comme suñ escalier yi ngeen gis suñ mimbar bi gis nga ñetti escalier la yoo xam ne da ngay yéeg ñetti escalier ba ñetteelu escalier ba nga doog a toog comme di am fii biñ ko defalee mimbar bi mu génne néegam benn ajjuma boo xam ne saxaaba yépp ngi ci jàkka yi mu génne néegam wuti mimbar ba romb garab gi dem taxaw ca mimbar ba di waaj a xutba ñu jekk dégg yuuxu garab gi yuuxu gu metti waaye jekk jëpp waaw lii lu mu doon ñu ne garab gi yuuxu ndax yónnente bi moo ci daa taxaw te tey da ko fay romb dem taxaw ca mimbar ba yónnente bi daa wàcce ci mimbar bi ñëw teg ko loxoom wax ak moom ñu laaj ko ginnaaw bi loo ko wax mu ne ko dama ko wax ne ko su la neexee nga dëkk ak man àjjana mu noppi bi mu noppee yónnente bi digle nañ ko suul lu yëpp a ngi doon mooy garab yi sax dañ ko bëgg ba ci gis nga mbëtt xam ngeen ne moom xamul lu muy àll bi ak dugg ci bax yi lekk ci gunóor yi bi ko yónnente bi ne yaa dabbu man ana mbëtt bi maay kan mu ne ko anta rasulu rabbil alamina wa xaatamu nabiyina qad aflaha man saddaqak wa qad xaaba man kadabak mu ko yow dey yónnente bi yàlla nga ku ànd yow de kooka de am na xéewal texe na te képp ku la weddi de kooka perte na adduna ak alaxira yi mu wax yépp xadis yu wér la xadisu mbëtt mi imaamu Tabaraani nettali na ko fi
jaami'ihi as-saghir wal Bayhaqi wa Abu Nu'aym fi ad-dalaa'il wa Ibnu Asakir fi taarixihi wa Ibnu Mundata fi juz'i tarjamati Tabarani Ibnu Kathir al-Bidaaya wan Nihaaya li ma waxoon ci Uhud yooyu moom xadis yu ñëpp xam la wér ak wéram ba tey dattu garab gi moom dafa xadis mutawaatir la ñëpp ko fekk imam Bukhari Muslim ñëpp nett lañ ko ndax saxaaba yëpp ko fekkoon moo tax loolu day tegtale kon mbindeef yëpp ñoo ko bëgg gis ngeen am na koo xam ne sax ak till moo tax mu dugg ci lislaam loolu imam Tirmisi moo ko nettali mooy benn sàmm la boo xam ni da doon sàmm ci àll bi ba mu yàgg ak till ñëw fàdd benn gàtt waa jël yat bi rek topp till gi ba till bi bàyyi gàtt gi mu topp ko nag bëgg koo dóor till gi daw ba mu yàgg mu jekk-jekki wëlbatiku toog jàkkaarloo ko waa ji lem ginnaawam toog ci jàkkaarloo ko waa ji ne ko sëñ bi yow lii ma yàlla wërsëgale nga bëgg ma ko xañ waa ji ne till guy wax da di tiit till guy wax till gi ne ko dalaa yéem mu ne ko wax lii kay yéeme na wax dëgg yàlla mu ne ko am na lu gën a yéemu dëkk bii ngay gis nii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fa ne Sayyidina Muhammad te ma ngay wax gaañe wax yàlla ak xibaar yi ña jiitu woon til gi ne waa ji ba tey mi ngi ci tiitaange ne ko kooku de kon war naa ko seeti mu ne ko demal seeti ko waa ji ne ko waaw sama xar yi laa xamut ku ma koy dénk sama gàtt yi til gi ne ko dénk ma ko ba ma ko dénkee dara du sëkk waa ji lépp ci tiit la mu ne ko dénk naa la ko kon daal di dem ca dëkk ba fekk fa Seydina Muhammad digg bëccëg bi mu ko nettalee yonte bi da wax Bilaal wala kenn ci ñi doon nodd ne ko woodeel as-salaatu jaami'a mooy wool dëkk bépp nañ ñëw ñu woo dëkk bépp ci penc bi mu ne waa ji nettaliwaatal li nga waxoon waa ji nettaliwaat ko maanaam daal di wax yonte bi ne ko nag bàyyee naa ko sama xar ya sama jur gi waaye nag cim tiit rek laa ko defee yonte bi ne ko dara doo ko fekk mu laal ko da nga ko fekk na nga ko meloon mu dem fekkaat ko fa rayal ko gàtt kooka la ko dugal ci lislaam till ga la nga xam ne moom yonte bi alayhi salaam till yi sax ak lépp dañ ko doon jàppale doomu aadama itam kon bu amee kenn ku ko jublut ci doomu aadama lay doon doomu aadama nag saxaaba yi moom bokkuñ ci woon saxaaba yi jamono teg moom dañ ko bëggoon bëggu dem dayoo ñoom fiñ àggoon ci ak taalibe li ñoo ak taalibe kenn àggu fa ba léegi Urwatu ibn Mas'ud moo nettali mi ngi ci Sahihu Bukhari ak Muslim ñëpp ko nettali xadis bi mu wax ni xadis bu gën a wér ci xadis yi ndax Bukhari ak Muslim daje nañ ci comme ni ñu ko waxee Urwatu ibn Mas'ud dafa wax ne moom Xudaybiya sul Xudaybiya yowmul Xudaybiya moom la yéefar yónni woon ba mu ñëwee xam nga ba mu demee da doon nettaliwaat la mu fa gis da leen wax ne kee ma gis de man mësuma dem ci nit ñu fonke seen kilifa comme niñ fonke kilifaam mooy maata naxama nu xaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum fa dallaka biha wajhahu ne man damaa seetlu xaaxtandiku waxu tifli de xaaxtandiku sax bu ko defee benn saxaaba da ko alawtiku rek daal di koy raay ci boppam ak ci yaramam mi ngi Sahih Bukhari ak Sahih Muslim yëmul ci loolu dafa wax ne wa ida amarahum ibtadaru amrahu boo leen digalee dañuy njëkkante kenn ku ne di bëgg njëkk def ndigal li te wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala waduihi mooy bu jàppee moom yonente bi ne dañuy xaw a rayante ngir bëgg a naan njàppit bi loolu noonu àggaguñ foofu ci hectare bi ba tey dafa wax ne wa ida takallamu xafadu aswaatahum indahu bu ñu waxee ndànk la ñuy wax duñ nangoo yëkkati seen kàddu fi ci wetam wa maa yuxidduuna ilayhi nadara taadiman lahu duñ ko xool jàkk dañuy sëgg ngir màggal ko alayhi salaatu wasalaam buñ gisee saxaaba yi tam mu ñu leen doon topp par benn mën naa ci nettali par benn yu tuuti rek ngir waxtu wi xam ngeen Seydina Abu Bakar as-Siddiq ci ñi gënoon a sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk gis ngeen bis bi ñuy gàddaay jóge Madina jóge Makka dem Madina la ca xaw lépp waaye bañ demee ba làqtu ca xuntima Seydina Abu Bakar moo fa jiitu dindi mbubbam gis ngeen pax yi fa nekk yëpp mu sakk ko daal di dugg yonent bi daal di dugg moom ndekete xam nga guddi ga ko jiitu yonent bi daa nelawutoon yonent bi mu duggee rek daa tàmbalee nelaw teg boppam ci lupp Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu waaye Seydina Abu Bakar seen am pax moo xam ndekete sëkku ko woon da ko fàtte mu jël tànkam teg ca ndekete pax mi jaana ci ne ñu jekk-yekk rek yonent bi moom mi ngi nelaw te boppam mi ngi ko teg ci lupp Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu te jaan ji
jekk-jekk na matt tànku Abu Bakar radiyallahu anhu mu mett ci moom lool waaye nungu bëgguta yee yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu muñ ko jaan ji mattaat ko ba mbir ma mettee ba mett nag la ronkoñ gi tuuru dal ci lexub Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam Seydina Muhammad yow ne ko lii lu mu ne ko jaan moo nekk lii moo matt alayhi salaatu wasalaam su yonente bi daal di koy tifli mu daal di seddu guy jaan ja wàcc ba tey gis ngeen kooku ay tifli tam kon bokkut ak tifli te gaañ aywa kooku bëggoon na Seydina Abu Bakar wax na ne moom gis nga Seydina Muhammad bi mu fi jógee fi mu ne mimbar bi ma leen waxoon leen mimbar bi mu daa toog nangutoon a àgg ci ñetteelu mimbar bi ci ñaareel ba lay taxaw di xutba te bu ma saa wax ba noppi bu tuddee Seydina Muhammad rek day jooy waa jàkka ji jooy kër ya dend ak ñoom jooy marché ba dégg leen jooy dëkk bépp di riir ak i jooy noonu la saxaaba yi meloon ci Seydina Muhammad noonu naa ci nett li yeneen gis nga ci gàddaa gi am na boo xam ne dañoo wër luñ lekk amuñu ko xiif lool Seydina Abu Bakar ba mu lijjantee lu mu lekk ba indil ko Seydina Muhammad am soow dafa moom nam ko nettlee dafa xam ne shariba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hatta tawaytu moo yëntu dafa naan ba man ma màndi gis nga baayam Abu Quhaafata bi mu ñëwee di jébbalu Seydina Muhammad da caa bëgg loolu di ko ndokkeel waaye Seydina Abu Bakar dafa jooy ne ko man bu ma sayoon sa wayjuru sa baay bu ndaw bi ñuy wax Abu Taalib tey mooy jébbalu te sama baay moom mujj jébbalu ndax moom laa ko gën a yéene ndax xam naa loolu moo la gën a neex yow aywa am na yu bare bare ku mel ne Sawbaan Seydina Sawbaan ci daal liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam la bokk dana taxaw ak moom benn bis yonte bi daa dem bisu lëmm gisu ko moom Seydina Sawbaan bi nga xamee ne yonte bi dikk na rek mu daal di wax yonte bi ne ko aw xastani ya rasulallah mooy da nga maa wéetal da tàmbalee jooy yonte bi ne ko yow gën a gaaw a jooy looy jooy mu ne ko dama xalaat yow man xëyam bu ñu fa demee yow sa daraja dafa kawe man ngaa nekk ca àjjana yu kawe man fa may ne mën na nekk fa suufee du ma la gis te diggante bii ma la fi gisul rek dama am mettitu xol ci la aaya bi wàcc ginnaaw ba mooy wa man yutii allaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqan aaya boobu ci loolu la wàcc mooy ñi bëgg yonante yi dëgg bëggu wér ëllëg ñoom ñooy ànd damay jël rek Seydina Bilal ibnu Rabah di woon bëkk néegu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi lu mu am ci alal Bilal moo ko daa denc bu yonente bi nag dadaa joxe ba dara du fi des mu ne Bilal demal lebi Bilal lebam boobu daana ci leb bañ nar ko ca sonal am na yëhoot boo xam daa ma sa ñëw ne ko dama lay jaay fayu kooko li ma leb waaye far ay xéewal ñëw fi yonente bi fay bor yi Bilal yonte bi da ko bëggoon gis nga am na bis boo xam dana ko yow dama dégg sa dàll yi di karaas yi ci àjjana lu la fa yóbbu Bilal ne ko man de xaw ma lu ma fay war a yóbbu foofu lu may saa yu ma sama njàpp tojee rek dinaa jàppaat bi yonte bi alayhi salaatu wasalaam génne àdduna dafa wax ne dootuma nodd ndax bu ma saa nodd ba àgg ci ashhadu anna muhammadan rasulullah dootuma na te way moo tax mu bàyyi nodd mujj mëntu la doon ci dëkk bi mëntu toog ci dëkk bi Madina daa génn dëkk ba dem Saam ba mu nekkee Saam at la fa def genn guddi mu gént gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ma hadihi l jafwa ya Bilal aamun wa lam tazurna ne ko waaw Bilal lii lu ma yow am nga at ñëwa Madina seetsi ma ci guddi gi da ko gént mu daal ne bërët xaaji guddi tàmbali dem ca mbaam mi mu amoon tàmbali di takk mbaam mi di ko kii mag la woon booba soxna si yëg ko ñëw ne ko waaw looy def nii mu ne ko man day Madina laa bëgg a dem mu ne ko waaw xaar ba fajar bokk mu ne ko fajar daal di kot ba takk am mbaam topp yoonu Madina ba mu demee ba àgg ak guddi la fa àgg nekk ca xabru yonte bi alayhi salaatu wasalaam di jooy ba Seydina Xasan ak Xuseen fekk ko fa ci guddi gi ne ko yow de lu mën a xew fajar moom yaay nodd yow at mi yëpp ba fi yonte bi jógee lañ la gëj a dégg yaay nodd wax ba mu ne baax na ca fajar ga ba mu noddee keroog wax nañ ne Madina gépp dafa riir jigéen ñi sax dañoo génn jàpp ne yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo dellusiwaat ndax kàddu gi ci jamono lañ ko gëj a dégg waaye nag ànd ak loolu lépp yonte bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne ni ko imaam Malik nettalee ci Muwatta mujj gi mas naa bis
mu siyaare ji li ñuy wax baqiya ay armeel la. ba mu génnee saxaaba yépp taxaw dafa wax ne waditu law laqiitu ixwaani mooy aka neexoon ma gis sama mbokk ya. saxaaba yi ne ko awalas naa ixwaanaka xanaa ñun ñooy sa mbokk yi mu ne ko déet mu ne leen déet yéen samay saxaaba ngeen waaye samay mbokk yi ñoom qawmun yatuuna fi axiri zamaani amanu bi walam yaraw ni sama mbokk yi dëgg-dëgg axiru zaman lañu ñëw dañ maa gëm te gisuñu ma daal di wax ne kenn ci ñoom am na riwaaya boo xam ne wax ne kenn ci ñoom day toll ak juróom-ñaar fukk ci yéen ñu wax ne Seydina Omar moo ko wax ne ko xanaa juróom-ñaar fukk ci jamono ñam jamonoon teel mun leen déedéet juróom-ñaar fukk ci yéen saxaaba yi lay tollal kenn ci ñoom ndax antum tajiduuna ala alxaqi awaanan wa hum laa yajiduuna yéen da ngeen a taseeg man ma di leen jàppale sama barke nekk fi ma di leen dimbali da ngeen a am ci ndimbal ci dëgg te ñoom jamono yi ñuy taseel duñu am ndimbal kenn du leen dimbali teg leen foofu seen baram ngeen xool kan moo fi koo xam ni amul ndimbal te lim def lépp ay noon di ko kii ngir dégg nga am yonent bi alayhi salaatu wasalaam. am na beneen xadis boo xam ni itam imaamu muslim moo ko nettali ak imaamu ahmad ak ibnu hibbaan ñu wax ne Seydina Muhammad dafa mas a wax ne min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi xadis bu wér boo xam ne yonent bi daa wax ne sama xeet wi ñi ma ci gën a bëgg sama ginnaaw la ñuy ñëw ne am na ci yawaddu ahaduhum mooy kenn ci ñoom dana ne siiw maanaam buñ nekkoon nga joxe sa alal jëpp ak sa waa kër yëpp te nga gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mu nangoo joxe alalam jëpp ak waa këram ak léppam ngir teg bër yonente bi alayhi salaatu wasalaam man nag kooku kenn laa xam muy Cheikh Ahmadou Bamba laa gis mu wax ne yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaban Sëñ Tuubaa laa gis mu wax ne maanaam suuf sépp buñ ko tegle woon ak alal mi ngi mel ne jumaa ji masalan ñu teg fii ay kayiti 10 000 rek ci misaal ba mu fees ca kaw loolu ñu def ko jumaa ji def ko dëkk bi def ko réew mi def ko Afrique def ko continent yépp ba àdduna sépp daj ne dem siyaare dëkkub Seydina Muhammad ne moom gën a lool kooku kon alalam jëpp gis yonte bee ko gënal yëmut ci loolu dafa wax ne dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu mooy sama njaboot ak sama dereti bopp ak sama bopp sama lépp ak njot laa ko def ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëmul ci loolu danaa wax yonte bi ne ko yow jébbal naa la sama lépp laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawida mooy samay kër sama bërëb yi ma dëkk sama lépp lu ma am daal jox naa la ko addiya alayhi salaatu wasalaam danaa wax ni itam laka lisaani ma aljinaani ba sama làmmiñ ak sama xol bi yëpp jox naa la ko danaa wax ni itam ne moom yonente bi buxuyati himmati wa aqsa matlabi kooku mooy càkku teeful sama yitte li gën a kawe ci li may sàkku itam mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne zimaamiyal yawma jaaltuhu abad fii yadi ahmada sama nos bi jox naa kooko moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam danaa wax ne wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa bugyati sayyiduna Muhammad afdalu man mada wa man yaati wa man fii sa zaman da wax ne man sama wasila sama càkkutéef sama mébét sama àjjana ne mooy Seydina Muhammad xam nga am na jaam yoo xam ne leen tax di jaamu yàlla mooy àjjana jee ñuy wax ëllëg xéewal yaak lekk ga ak naan nga xam ngeen am na ci góor yàlla yi koo xam ne bi mu daataa faatu yàlla da ko muril àjjana mu di ko gis xéewal yi waaye dafa wax ne fa in taku manzilati fi lxubbi indakum ma qad raaytu faqad dayaatu ayaami bu fekkee lii rek sopp gi ma la sopp ak li ma doon def lépp bu fekkee lii rek nga ma ko nar a fay muy kër yeeg àjjana yi man sànq naa sama temps ndax lii taxumaa jóg gis la yow suñu borom ak gis sa soppe bi Seydina Muhammad moo ma taxoon di liggéey Sëñ Tuubaa rek da wax ne moom yonent bi mooy sama àjjana wa jannati lu kawe la wax ju kawe la dara wax it ne yonent bi mooy sama daraja karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi yonent bi ginnaaw ba alxuraan jàlle mooy sama daraja mooy sama ndam mooy sama lépp
dana wax itam bëgg gi ma ko bëgg tax na mëntuma bëgg leneen mahabbati al muxtaara sayyidana hubbil maghaniya wal ahlina wal walada ba taxoon gis ngeen dafa bàyyi woon ñëpp jaayante ak yonte bi alayhi salaatu wasalaam yonte bi la jaayante woon ubayi'ul yawma rasulal mustafa bi xidmatin teg ce ne baayatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftaridan mooy maa ngi jaayante ak yonente bi ci waxtu wi nga xam ne sama bët tëggaku ko bët xam nga Sëñ Tuubaa dundam ay étape la fii ci Tuubaa lañu wax ne fi la njëkk a gisee yonente bi alayhi salaatu wasalaam njëkk loola yu bari ci yi may waaje wax ni ak yi ma wax ni ci la ko wax mooy yittem jëpp nekkoon gis Seydina Muhammad moo tax nga mu ne ko maa ngi jaayante ak yow te sama bët teguwut ci yow baayatuhu bi fuaadi sama xol mooy jaayante ak yow xiina lam tarahu ayni dara koo ñaan itam di ko daa ñaan lu bari ne ko nangul ma jaayante gi mooy yaa sayyidi yaa bughiyati yaa matlabi hadi mubayaati ila yawmi liqa ne ko yow sama sang bi yow sama càkkutéef yow sama lépp maa ngi jaayante ak yow ba keroog nag ma mën a tase ak yow fakun mu'ini ala nafsi wa xud bi yadi te ca dayaa wax ne yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa garadi inni ladal baabi kal masfuudi fi qarani yow sama sang bi yow yónnte bi yàlla bi man de maa ngi taxaw ci sa bunt mel ne ku ñu jéng lëkkale ay tànkam lëkkale léppam bu mënta yëngu maa ngi taxaw rek yow la bëgg a teg bët moo tax ak bëggam lépp yónnte bi alayhi salaatu wasalaam moom la woon danaa ñaan yàlla sax ne ko maa ngi lay ñaan suñu borom nga def ko moom mu bëgg ma waj'alanhu muhibbaniya yaa ilaahi dana wax itam ne yónnte bi dana wax xamteeg yónnte bi waxtu ne lim daa wax lépp yónnte bi lay waxal da ko wax ne ko yaa ayyuha rasulu yaa imaami hubbi lakum zaadi gadan amaami bëgg gi mën a bëgg yow yónnte bi yàlla bi yow sama ilimaan ji yow sama lépp bëgg gi mën a bëgg moom rek laa am ci yóbbal ëllëg yow man xiyam leen laa fa yaakaar mooy bëgg gi mën a bëgg alayhi salaatu wasalaam dana wax sax ne diini ibadatu ilahi naasi bi hubbi muxtaarin sama diine mooy sopp sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu lim ci wax buñ ko toppoon du jeex dara àgg ci wax ne shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi sama xol bi daal leen rek moo koy saafara sama yaramit leen dong mooy saafara mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax yi neexit wi sax dafa mel ne neexut a jëlee ci làkk bi mu ko waxee indi ko ci weneen làkk moom rek la daa waxal gis nga xasidaam yépp moom la ci waxal te bu koy wax ay teggin la koy boole yu mat sëkk ak pëstéef xasida yi sëñ bu lu mu ci masaa di bind pëstéef la koy booleel boo xam ni pëstéef du ko féete kaw dana wax ne tafiqtu unaadil Moustapha daata addubi maa ngi tàmbali wax ak Moustapha waaye boole kooki teggin dana wax yonte bi ne ko yow wax ak yow mooy li neex ci sama xol xitaabu ko yaa xayral baraaya saadati aywa wax ak yow loolu rek moo neex ci man nekk di wax ak moom di waxante ak moom ak donte booba gisagu ko ne loolu rek moo neex ci sama xol am na xasida goo xam ne dama ko tàmbali wax dafa wax ne ahmadu hada qaala inni ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu mu ahmadu mii kat nee na man ahmadu laa tudd waaye li tax mu wax ko mooy li gën ci li nit ki wax mooy inni ahmadu parce que sama soppe ba ahmadu la tudd moo tax li gën ci li nit ki wax li gën a neex ci wax ne ma nga ne man ahmadu laa tudd loolu moom lu mel noonu it la daanele xasida gi danaa wax sax wax na ci xasida gi ñuy wax fatxul fataax ne dikru nabiyil mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan dafa wax ne tudd yónnente bi alayhi salaatu wasalaam moo xam dama koy tagg wala ma koy julli wala may julli ci moom nee na ñaar yooyu tudd gi ma koy tudd di tagg di ko tagg ak di julli ci moom nee na loolu mooy sama cër man moom la ma yàlla wërsëgal mooy sama bénéfice itam mooy sama tonawu xismati wa ribxi daja daa teg ne dalika fadlullahi yootihi loolu nag bu leen ko woyfal nee na loolu ngëneelul suñu borom la lu ma jox nga xam ne day seet ku ko neex ci jaam yi mu jox la ko maanaam tudd gi ma tudd yónte bi di ko tagg di julli ci moom loolu da ko jàppe xéewal bu mag daja daa teg ne dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arim daka alladi tayaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu nicma mooy tudd gi may tudd yónte bi di julli ci moom ak di ko tagg loolu
xéewal la goo xam ne ay pexe mayuma ko yàlla ma ko tawfeexal rek moo tax waxtu wu ne maa ngi di koy sant te loolu rek mooy saral sama xol mooy may tudd yonente bi ak di wax ak moom moo tax gis ngeen dundam gépp da ko tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom tagg yonente bi bor la ko jàppe woon lahu alayya daynu madhin wa sala loolu wax na ko ci fu bare yamini alayha daynu xattin lahu alayya li wajhillahi daynu sanan min zal tasamtu lahu fi kulli ma sanatin dayna imtidaahin bi abyatin garibaati qad iltasamtu lahu fi kulli ma sanatin ma daama aqli ya'i dayna al hadiyaati mooy tagg yonente bi bor la boo xam ni dafa tegu sama loos dama ko war a matal moo tax at mi mu séddale ko ñaari xaaj juróom-benn weer yi day tagg yonente bi juróom-benn weer yi muy julli ci moom alayhi salaatu wasalaam moo tax dara wax ne loolu it du ma ci jóg ba keroog may génn àdduna du ma bàyyi loolu mooy tagg ko rek lahu alayya almadhu kulla aami min yawmina hada ila ximaami lahu alayya li wajhillahi min sanati ila wafatiya amdaaxun tura adada tasyinu madhihi ila ximaami tursi an il ahwali fi lqiyaami li xubbihi li annahu awla biya mooy tagg yonente bi du ma ko bàyyi ba keroog may génn àdduna li feek sama làmmiñ mi ngi mën a wax ma di ko tagg maa dumtu qaadiran ala alkalaami amdaxuhu binnasri wannizaami maa dumtu qaadiran ala alkalaami foofu la àggoon ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam li tax ñu indi kii yi mooy gis ngeen lii danañ ko wane xëy na ci kanam lépp ay tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy jukki yi ngeen gis nii nga xam ne mënuma ko yëkkati sax li ngeen gis lépp yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ko tagg kon moom sax dana àgg ci wax ne loolu wërsëg la wu ma yàlla defal mooy taaba fuaadi wa qarirtu aynan lamma ala al madhi ruziqtu awnan mooy yàlla dama wërsëgal ma di ko tagg tagg yu mu tagg yonte bi tam bokkut ak ñeneen ñi ni ñuy taggee ak ni ñuy waxe moom aw taggam dafa selloon li gaa ñuy def di way di ci dugal li ñuy wax xësal loolu da ko génne woon ci ay waxam xësal mooy di tudd ay jigéen ak ay gent ak yooyu loolu daw ko dugal ci waxam dara wax ne man ghayyabtu andamiya an taghazuli bi dimanin li madhi xayri mursali ne man du ma tudd ay jigéen ak yëf ci biir tagg yu may tagg sama sang ba alayhi salaatu wasalaam te it dara wax ne tagg yonente bi mooy sama baax mooy sama aada bi jaahi alladi amdaaxuhu qad gadat dë bi moo taxit da ko daa wax ne du ma tàyyi mukk du ma lott mukk du ma dañ mukk di la tagg yubajjilu kulli kullakal yawma ma ghadin wa insha rabbi laa ura dëhra daa wan yi mooy du ma lott du ma tàyyi du ma tële waxtu woon rek maa ngi di la tagg ba bari itam danaa woo nit ñëpp ci leen xamal ne ku bëgg am ngërëmul yàlla mi ngi ci tagg yonente bi alayhi salaam ridal ilahi fi imtidaaxil Mustafa loolu wax na ci lu bare danaa wax it ne man sama daraja mooy tagg gi may tagg yonente bi alayhi salaam bi madhiya dëhra rasulallahi wa bi salaati alayhi jaahi dara wax it ne gisut menn mbindeef mu yeyoo tagg mu may yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa sanaaun lam yakun madhan nabi id lam yakun li gayrihi min manqabi nee na ku tagg ku may yonente bi alayhi salaatu wasalaam soo tagg dafa réer da nga ko sànq nga teg sa loxo foo ko war a teg kenn rek moo am daraja muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bu ngeen gisee itam sëñ bi njëlbéenu dundam gépp xam ngeen ne fii ci Mbàkke la gane àdduna ginnaaw bi la ànd ak ay waajuram dem fële ca Saalum jamonoy Maba Malik Ba ñu ñuy wax Maba Jaxu ginnaaw bi lañ ñëwaat fii Kajoor ak Njàmbur ba ni waajuram wu góor génne àdduna mu doog a tàmbali nag di taxawal mbiri boppam ginnaaw bi la jógee xam nga Mbàkke Kajoor gi dem Mbàkke Bawol gee jóge fa dem Daaru Salaam jóge fa sanc Tuubaa waaye diir boobu bépp leen rek moo nekkoon mébétam mooy mën a am jekku dem siyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ñaanin wu ne ñaan na ko booy seet booy jàng xasida yi waxtu wu ne da nga gis mu ñaan ko ñaanin yoo xam ne nu ne wax na ko wal turinil kaabata wal madina ya rabbi zawral bayti wal madina ziyaratan anir riya masuna yow suñu borom leen rek laa la ñaan mooy nga taw feexal ma mën a siyaare ji sama sang ba arju bi rahmatihil muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxiini daaroon mata ma yazurha zairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diini mooy maa ngi ñaan suñu borom mu taw feexal ma siyaare ji
Madina dëkk ba nga xam ne dëkk ba dafa neex ngir dañ ko parfumé ndax yonte bi alayhi salaatu wasalaam fa la noom ya daa jibe daaru matama yarsuha zaayirun li hudan yasaat mooy boo fa duggee rek sa xol day féex loolu bala ngaa mën a xam tekki bi da ngaa dugg ca dëkk ba boo fa demee rek coono boo am na nga koy fàtte foofu mooy dëkku bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam danaa wax itam moom sëñ bi naa sama xol de leen rek moo koy saafara mooy yàlla taw fexal ma mën a siyaara ji sang ba sayyidina muhammad yu tayyibul fuaada zawrul bayti ma al madinati dana àgg sax di wax ne yaa laytani marraghtu taxta qadami xaddiya aw laxadani bi karami ak a neexoon ma mën a dem ca dëkkub yonente ba sama lex bi ma fëriñ ko ca suuf sa dana wax ne waaye yonente bi da ko dana wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lu mën a xew nag donte sama yaram mënta ñëw sama xol bii moom ak sama ruux gi waxtu ne mi ngi la siyaara ji yazuruka minni haythuma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuxi bil busaaraati daa tayyi mooy xol bi kenn mënu ko téye moom waxtu ne mu ngi ma ngay xalaat rek Madina nekk ba ruux gi mënuñu ko téye waxtu ne ma nga Madina da ci la àgg sax ba wax yoo xam ne yu yéemu la xasida gi mu tudde inni bi jax-jaaxinal muxtaari mashruufu wax na te ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi mooy sama xol mi ngi gësamu mi ngi tàkk mi ngi amatul jàmm ngir bëgg a siyaare ji rawdoom ba moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaa laytani teertu mooy ak a neexoon ma mën a naaw aw li kaana darnuhu aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qat'i lmahamati xaytu shawku maaluufu mooy ak a neexoon ma am yóbbal bu doy bu ma mën a yóbbu ca sang ba xam ngeen bu njëkk aj yombutoon aj da nga daa dox jaar ci réew yi dox ba àgg Madina moo tax mu ne aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qat'i lmahamati ak a neexoon ma mën a dog gott bi àll bi man koo dog rek dem siyaare ji ko li kay azura rasulallahi maljaana yawma alqiyamati mahma xaasa taxwif ak lu mën a am ci ay tiita ki metit ci yoon wi rek jaral na ma ko danaa wax ak waa Madina ñi nga xam ne fa nga xam ne fa la yonte bi tëdd gis ngeen danaa wax ak ñoom di leen wax ne yéen maa ngi leen di nuyu ahlal madinati minni sarmadan lakum abqa salaamin yutibul qalba wal jasada dajaa daa teg nekkoon ne leen fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltahmadu samada mooy yéen waa Madina day am ngeen lu jafe mooy nekk ci yonte bi dëkk ak moom wër ko na ngeen sant yàlla te xam ne loolu xéwal na yooyu da nga yëg ne ak bëgg gu tar moo nekkoon ci sëñ bi daa mujjoon di jàpp ni moom dana wax ne wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi mooy sama yaram dafa am dañ maa gàllankoor bu mënumaa dem ndax yii daje ma mën a dem ziyaara ji ko mënta am mujj nag loolu gën a màgg ba mujj mu jàpp ne man sikk laa amee joo xam ne moo tax yàlla nattoo ma daal mënuma ko ziyaara ji mooy yaaqu ni aybiya xatta lam ara walam ara al madinata al munawwara mooy dama yaakaar sama sikk ji moo tax mënumaa gis yonte bi moo tax mënuma ko ziyaara ji mujj mu jàpp ne loolu sax bàkkaar la far te xam naa daal ñekkut bàkkaar bu ma def bu tax yonte bi bu tax suñu borom xañ ma siyaare ji sama sang ba mooy yaaqu ni dambiya xatta lam ara yaaqu ni aybi an ziyaara loolu la woon wa artaji bi matxil busaar yaaqu ni dambiya xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara mujj mu wax waxin woo xam ne da ngay gis ne am tiit xam nga ak ñi bëgg dëgg day ànd akum tiit day ànd ak am tiit ak ragal mooy da wax ne yasuu ni mawti wa ayni lam tara li ma naqari mooy nar a faatu te sama bët du tege ci sang ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa lam ara al madinata al munawwara yasuu ni mawti wa ayni lam tara wa lam ara al madinata al munawwara mujj mu def ko gàcc di wax ne gafaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru maa ngi ñaan suñu borom nga jéggal ma sama bakkaar yi samay jëng yi nga xobbi ko ci daraja ki nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk siyaare gàcce la ci man te xam ngeen ne moom ñàkk manu zahir moo ko teewal a dem waaye moom mu def ko gàcce waxtu wu ni itam da ko wax ne sama nammeel ak cofeel xam nga shawq mooy namm ki nga bëgg
façon namm boo xam ne dafay tar mettit ba sa yitte jëpp mooy jug dem te mënoo ko gis moo tax mu naan ko inni laka dahra du shawqin fa xud bi yadi wa bil mulaqaati judli ayyama zamani man de waxtu wu ne maa ngi lay namm maa ngi lay bëgg a siyaare maa ngi lay bëgg agsi fi yow maa ngi ñaan nga taw feexal ma yow yonte bi ma mën laa gis àgg sax di wax ne kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz suñ borom waxtu wu ne leen rek laay sàkku ci yow mooy nga may ma mën a taseeg sama sang ba giseeg moom loolu rek laay yaakaar moom laay sàkk li ma sàkku nag xam naa ne lu rëy la kabura azza ma talabtu mooy li may sàkku ci yow suñu borom xam naa rëy na waaye yow dara rëyut ci yow suñu borom tabaraka wa taala lu ne mën nga ko mooy mën nga ma ko wan dara àgg ci wax ne la'allahu yalhaduni wa yadhkuru wa yajburul kasra wa nahwi yanduru li man aka neexoon sama sang ba xool ma ba bëtam mu xool ko wet gi fi ma ne waxin yu daw yaram yu kawe ci ak bëgg xaddi ja'altuhu turaaba naalihi yaa laytahu laxadani bi karami mooy sama lex bi daal moom laa ko defal muy suuf ci moom sama lépp jox naa ko aka neexoon rek mu teg mu bët waxin yu kawe àgg sax nag di ko wax ne ko nag sun yow yónnante bi leen rek laay ñaan mooy nga xool ma donte benn xool la rek demaat mooy wandur ilayya bi nadratin tamxu biha ma bi min ad-da'i al-xafiyi wa ashfiqa mooy nag ma yërëm ma xamal ne maa ngi ci métti boo xam ne bëgg nga yërëm ma teg ma bët boo ko defee rek sama lépp saafara sama xol saafara kun munqid wandur ilayya bi nadratin tan fi shaqa wax na ko ay yoon wax na ne wa nadratan li yahab yunqa biha darani mujj nag muy ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nag nga wan ma ko ndax suñu borom yow dara tëwu la foofu dinaa fi wax bala ma ci agsi léegi mooy day am ñoo xam ne gis yonente bi ci dul ay nelaw dañ ci wax loolu man ku ma dégg nga di ko sikk sa ngëm lay sikk man loolu ngëm fekkewu ko yow nangu nga ne nit mën naa toog fii ci ab télé mu jàkkaarloo ku nekk Amérique ñu di ko defal bas mubaasir en direct mu di ko seetaan koo xam day wax image bi ak son bi nga di ko gis kii nekk Amérique nga toog fii nga yaakaar ne yàlla tële na yonente bi alayhi salaam mu defal lu mel ne télé nga di ko séen fa mu nekk ca xabrom ba loolu ngëm fekkewu ko loolu nag borom xam-xam dëgg-dëgg du ko sikk sàkk Jalaaluddin Suyuti def na ci téere bu am solo bu ñu tuddee tanwiirul xalak fii imkaaniyati ru'yati nabii wal malak waaye am na beneen téere boo xam ne maa ngi koy tegtal koo xam ne bëgg na cee gën a yokku mooy téere bi tudd al muqida fi ru'yati nabii sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan ku ñuy wax fadilatu cheikh Hicham ibnu Abdul Karim moo ko def al alusi ci ñu mujj ñi la bokk téere bu am solo la moom muqaddima bi rek boo ko liree doo sikkati ne loolu mën a ne aywa kon loolu lu mën a ne moo tax sëñ bi gis nga dara julli ci yonte bi di ñaan suñu borom mu wan ko ilahi fa salli bi gayri intiha ala al mustafa dil muhayya sabih salatan turini huna wajhahu iyaanan li yasfiya qalbil jarih mooy suñu borom maa ngi ñaan nga julli ci yonte bi alayhi salatu wasalam julli goo xam du yem fenn borom kanam gu leer gu taaru googee maa ngi ñaan nga julli ci moom julli goo xam ne nag li ma ci sàkku ci julli googu mooy nga wan ma ko nag ma teg bët xar kanamam ba ngir sama xol bi mën a saafarawu mën a féex mën a sedd moo tax nag taraay woowu bi mu ci àggee nag ci fii ci Touba bi mu fi nekkee ci atum Aysa Sin 1311 muy 1894 nga xam ne ca déwén sa la dem ci géej gi ca Ramadan ja sëñ Basiiru nettali na ne sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali ne ko sëñ bi nee na ca Ramadan jooju la gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis bu njëkk sëñ Basiiru nag leerul ci njëkk beeg mujj gi waaye ni sëñ Abdou Lahad daan waxee ci lañ dégg ne boobu mooy gisat bi njëkk rawatina sëñ Basiiru dafa wax ne ba mu ko gisee waraa sitrin raqiqin mooy dafa am rideau bu dox sa diggante ak moom mooy keroog ca ak koor la ci Touba booba la fay doog a sanc gis nag yonent bi waaye waraa sitrin raqiqin shaffaaf mooy dafa am lu mel ne rideau
mooy gis ba dese naa leer tuuti ma ngi koy séen di seen jëmm ji seen gaañum àndal keroog nag la sëñ bi xolam féex waaye sëñ moom dara daa feesu bëtam daa gis yonente bi mu ànd ak ay gaay yu ko jege mu ne yonente bi gaay ñi jege yow loolu ñoom laa bëgg nga jege yow ni ñoom ma bëgg nga ànd ak yow jege yow ba mel ni gaay ñi wala ma weesu leen yonente bi ne ko gaay ñi de ay saxaaba lañ yoo xam ne ñu ànd ak man di xeex lañ daa def moom mënatut a am waaye seen daraja moom yàlla mën na ko may ku ne soo ko bëggee nag faaw nga góorgóorluwaat da nga sonn de dañ la teg natt yu bari da nga ko muñit te bul jàmbat sëñ bi ne ko nangu naa aywa mooy li waa ji wax ne adib bi ma chita gayra al bu'di anka tajid awfa muhibbin yurdika bi ma yurdika mubtahiji mooy gaa ñi bëgg dëgg-dëgg ñoom li ñuy wax mooy bëgg maanaam mbugal moo mën a teg rek nangu naa leen rek laa mu mel mbugal rek laa mënta gàddu moom laa mënta dékku muy sori la di wax law qaala tiihan xif ala jamril gada la waqaftu mumtathilan walam ataraddad li waa ji wax ne sama soppe bu ne moon taxawal ci xal yi sax ma taxaw fi te du ma xalaat loolu la sëñ bi wax mooy sëñ bi li ko yonent bi wax ak ni mettite mu yoonu géej yi koy xaar mu daal ne ko nangu naa yonent bi ne kon baax na boobu mooy gis bi njëkk xam ngeen ne booba ci déwén sa rek 1894 la wax 1895 ci la dem ci géej gi waaye sëñ bi man loolu sama jàngatu bopp la mooy fi saase daa tàmbali bëgg a gaaw aji siyaare Madina balaa dugg ci ay nattook yëf gis ngeen sëñ Basiiru nettali na ne waxtaan na ceeg borom Daaru Muxti ne ko dama bëgg a aji am na naar bu ñuy wax Muhammad ibnu Hamdin al-Abhumi Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana wax na ne ca at moom sëñ bi wax ne ko hal laka ila al-haramayni ash-sharifayni shawqun mooy ndax bëgg nga ndax namm nga mooy Makka ak Madina ndax bëgg nga faa dem waa ji ne ko ajal wallahi summa ajal mooy bëgg naa faa dem lool mu ne ko kon dellul sa réew muy Mauritanie nga waaj te ñëw bu at mi jeex na la fekk dañuy dem aji ñoom bu ñu mësaa di aji fii xam nga maanaam njëlbéenu at mi daanaka bu desee juróom benn weer la ñuy jóge fii ngir dox ci àll bi ngir dem Makka sëñ bi daa wax naar boobu ne ko demal Mauritanie nga waaj te ñëw nu dem nag aji far naar bi nee na man ba ma demee bay waaj ba at mi daataa jeex ca safar wa rek la dégg ñu ne yóbbu nañ ko ca géej gi nga xam ne sëñ bi mu daataa dem ci géej gi bi mu waajee ba jekk ci la ko maanaam far natt bi aksil mu la dem ci géej gi jot a mën a siyaara ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye teewul diiru géej gi ku ko seetlu xasida yi mu def ci géej gi waxtu wu ne cofeel gi ak bëgg a dem aji gi mi ngi ci xolam gis nga léeg-léeg mu wax ba ne lu mel ne rum naa shukura léeg-léeg mu wax ba ne wa sawqu yàq wii nii wax ju kawe mooy sawqu cofeel gi ma am ak namm gi ma namm yonente bi alayhi salaam mi ngi ñaas sama yaram wi bu doon ab passé ñu ne mi ngi passé sama yaram wi yàq wii nii dana wax ne wal xubbu yuddu nii loolu wax na ko ba tey ci xasida gi mooy cofeel gi ak bëgg gi ma ko bëgg dama teg feebar sax toujours waxtu ne bëgg gi mi ngi ci moom li mu ko daa faje nag mooy mbind mi mu daa bind ak lim daa waxante moom ci mbind mooy yubashiruka al-baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati daa naa yi lu mën a sori sama mbind mi moom maa ngi ñaan yàlla mu dina ci bëggal waxtu ne rek may bind rek ak di wax ak yow diiru mu nekk ci géej gi gis ngeen ne xam ngeen ne ba mu génnee sëñ Basiiru wax na ne bi mu génnee di dem keroog bi ñu ko woowee muy génn di dem ci géej gi ba mu génnee keroog la njëkk gis nag yonente bi gis goo xam ni dara doxut diggante ak moom keroog ba muy dem di génn di wuy ji keroog ci yoon wala njëkk gis nag yonente bi gis goo xam ne dara doxut ak diggante ak moom amut wara a sitr boobu ñoo amu ci gis gu leer loolu bokk na ci la ko gën a yokk positif même ramadan ji ma doon wax ni léegi sëñ am sa jaxate ak sëñ Basiiru sax loolu la wax neen ramadan jooja sëñ bi da ca ànd ak cawarte ak positif boo xam ni kenn mësu koo gis ci moom tëlutoon dara gis nga xaali ma jaxate kale ca la fa yónnee ko sant ñaan tam dem am fay fan di kilifa mënatu koo gis ba mu ko gisee sëñ bi wax ji yeggul sëñ boobu tëlutoon dara lu may nekk ci digg mag yonente bi ak lu koy gën a jegele ko soppam ba rek alayhi salaatu wasalaam
biir géej gi liru mu ànd ak noon yi dara wax yéen tubaab yi dey xëy na fu ne ñi ngi naan fii kii mooy chef de canton nangam ak kii mooy gouverneur nangam yooyu yéen a koy wax mooy am ngeen di buur waaye man benn buur laa am amir yi la daa sayri wa muksi wasilati benn buur laa am benn kilifa laa am muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama dara wax ne sama sutura sépp it mi ngi ci tagg sayyidina muhammad suturi ya fi daare ni madhi muhammadan bi nadmin wa nathrin wa huwa nihma suturu tagg yonente bi ak yonente bi tax gis ngeen léppam mu jaral ko léppam xam ngeen ne léegi sëñ bi mujj gi toujours man damay wax ne sëñ bi bu ñu koy jàngat nañ dañoo war a jàngat léppam njëlbeen ak mujjam diir bi mu nekk ci géej gi booba kenn ñi nekkoon fii kenn xamutoon dana dellusi du dellusi tubaab yi mosuñoo gis ku ñu yóbbu mu dellusi te tubaab kenn ñemewu ko woon moo tax sëñ bi booba ñëpp dañ ko wan ginnaaw ba mu des ak njabootam ak taalibeem tuumuranke gu ne nag daj na ko lu ne itam dal na ko moom ci moom gis nga li mu wax ne xusóori xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi nabii li madxi alladi anhu almadihu xasiru mooy sama kër yi yëpp wét nañ tey sama njaboot gi gisuma leen tasaaroo nañ gis nga njaboot gi borom daru leen bàyyeeloon te borom daru fu mu dem ñu ne ko jógal fi gis nga loolu sëñ Xalil wax ne sëñ Seedoo ko wax ne ko am na ci at moo xam ne borom daru ci am sàq la fanaan ak njaboot gi ngir tumuraanke fuñ nekk moo tax sëñ bi de wal ahlu anni tafarraqat mooy sama njaboot gi tasaaroo nañ te dara teguma ko lu may li madxi alladi anhu almadihu qasiru mooy tagg gi may tagg yonte bi te xam naa ne taxul sax ma mën a jot dëgg-dëgg tagg wa li ma ko tagg sax taxul tagg yu mat loolu yu bari la ci wax ba mu fa nekkee ca géej gi moom rek la daa waqanteel uxaatibuhu bil madxi wa huwa bi taybatin yaa nga tayba muy madina waaye man yow laay waqanteel di la tagg nabiyal huda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madxi kasalaati jadiru fasal xaaliqi taajila aw bi muniyati mooy yow yonenteb njub gi yow Seydina Muhammad man de lu ma yàlla teg neex na ma waaye nag maa ngi ñaan nga ñaanal ma sa borom mu gaawal ma ñibbisi ba mën a àggale sama yéene bi muniyati mooy sama mébét mi ma mën ko àggale man mébét mi damaa jàpp ne mooy bëgg rek wéyal siyaare yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ma saa di ñaan xeetal sax yonte bi da agisni ya shafii wasilati maa ngi ñaan nga xeetali ma yow sama xet yow mi xeetali nit ñi maa ngi ñaan nga xeetali ma su ma saa jàq loolu lay wax xam ngeen ne ci alxuraan niti Muusaa yi am na ci ko wax ne fastaxaasahu alladi min shiatihi ala alladi min aduwihi koo xam doon xeetali ko ci Muusaa moo tax istixaasa loolu dara nekk ci mbindeef loolu lépp nag xam naa mel na ne waxtu yi mi ngi sori waaye ma wax ne Sëñ Tuubaa moom lu ko masaa dal day jàpp ne dogalub suñu borom la da koy neex loolu gaañ yàlla yi loolu la ñuy jàngale dañuy wax ne yow bu la dal dalee même dañ koy misaal ci tey nga am feebar boo xam ni daa nekk sa tànk bi di yéeg jëm sa bopp bi boo demee ci docteur yi dañuy wax ne bu ñu dëggu tànk bi feebar bi day gën a yéeg moo tax dañuy dagg tànk bi docteur bi la koy fajal ne di dagg sa tànk dagg sa tànk xam nga metti na waaye teewul yow da nga koy sant ndax xam nga ne bu ko defut lam lay jural du baax ñoom noonu lañ jàppee natt yépp mooy dañuy jàpp ne natt lu mu mën a rëy rëy daa day li gën rek moo tax yàlla teg la ko foofu lañ ko tegoon moo tax sëñ bi dawut jàmbat dana wax ne nasaxtu bi sukkri shikaayati fala asku lahu durri mooy man du ma jàmbat da ko jaayante woon ñoom mbir lu metti metti da leen di yokk ak ngëm yàlla lii waa ji wax lii ladatun fii dillati wa xuduu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumuu'i leen gën a neex mooy ñu am jafe-jafe ba toog seen kanam borom tàllal ko seen loxo di ko jàmbat seen aajo loolu mooy li gën a neex ci ñoom waaye loolu lépp nag tekkiwut ne tubaab yi tooñu ko tubaab yi dañ ko tooñ tubaab yi man gis naa ne liñ def ak Algérie ak lu mel Libye mooy taxaw ci kanam àdduna bépp reconnaître ne dañoo tooñoon seen mag ñi loolu war nañ ko def ak Sëñ Tuubaa dañ ko tooñ tuumaal lañ ko yoo xam ne dara saxu ci ñu génne ko dundam gépp ñu téye ko xam ngeen ne géej gi juróom-ñaari at la fa dem waaye bi mu ñëwee taxul ñu bàyyi ko juróom benn weer la am ci réew mi ñu jëlaat ko yóbbu Murtani mu def fa ñeenti at
ñu jëlaat ko fa yóbbu fële ca kii Thiel mu def fa juróomi at ñu yóbbu ko fële ca Njaareem mu def fukki at juróom yoo xam ne résidence surveillée la Touba sax muy ñu koon mu dem fa fi ne kenn ci mbokk yi ku ko jege di mbokkam mu bokk moom lépp bi mu nelawee suñu bëggoon naa dem ca rob ba wax nañ ne ca Mbàkke waaye dañ koo gàntal nangu ñoon mu génn dëkk ba bis bu set dañ ko daa wax ne faaw nga jóge sa kër ñëw kër gouverneur wax ne man dégg naa sëñ Basiru mi mu nettali ne borom Darou Mouhty mas na faa dem mag ñi jàmbat ko ne ko daal sëñ bi daal lii ko tubaab yi def loo metti na bis bu set nga xëyee sa kër dox dem kër gouverneur moo tax sëñ bu masaa di génn gis nga mag ñi dañuy wax ne dawut nuyoo sëñ Cheikh Sarr juñ na ko ne bu daa dem gouverneur du nuyoo ndax sëñ bi bu dee ko du nuyoo du dem mag ñi seen yitte jëpp moo daan gis sëñ bi fi ne bu masaa génn tànk bi fu mu teg tànkam gaa yi tibb ko li sëñ mët lam jëw daga na wax mooy mag ñi sëñ bi ku ci dugg ci kees ba gis fa xaaxtani koo xam da nga xam ne lii sëñ bi da jógee keroog yow sa xéewal am na mooy da nga ko daa tibb rek daal di koy xewlu loolu lañ ko daa topp sëñ bi daa mujjoon kër gi doxantu gi mu daa doxantu xam ngeen ci wetu kër gi da ko mujjoon defoon ay barrières yoo xam ni ci lay dox ndax mën di nuyoo bu doon nuyoo du fa jóg moo tax bu ma saa dem kër gouverneur du nuyoo borom door nag ba mu demee mag ñi wax ko loolu daa dem ca gouverneur ba ne ko sëñ bi mag la li ngeen koy def loolu bis bu set muy xëy di leen wuysu yéen ginnaaw xam ngeen ne mu ngi ci dëkk bi te moom lu mu wax dana ko def kay bàyyi leen ko mu toog këram saa ngeen ko soxlaa woo ko ñu doog ko bàyyi mu toog ci këram saa ñu ko soxlaa woo ko waaye dañu daal def bi set mu ñëw taxaw ngir lim nekk moom résidence surveillée la nekkoon faaw mu ñëw présenté wu ba nga xam ne kii mi ngi ci dëkk bi kon tubaab yi dañ koo tooñ li sëñ Mbakke bu sa wax ci xasidaam googu mooy li am sëñ Mbakke bu sa wax ne kam sibyatin wa dawaatil xidri daaiatun bi nafi cheikhin walam yafaal walam yaquli mooy bari na ay gone yoo xam ne fi mu ne ñi ngi sànk bari na ay jigéen yoo xam ne amatuñ ku leen taxaw te dara waralu ko lu may sëñ bii ñu génne réew mi te moom lam yafaal walam yaqul waxut defut teg ne billahi fattish wala tuhmil xutuba fatan lam yaxturi suulahu bil baali mudri abil xaladi lam yaxturi suulahu mudri abil xaladi billahi fattish wala tuhmil xutuba fatan lam yaxturi suulahu mudri abil xaladi mooy maa ngi lay ñaan ci yàlla gëstul ba xam da nga gis lenn loo mën a wax koo xam ne yow lu bon mës sa toq ci mu xelam nan nga koy mën a tumaale ba di ko génne leen sëñ Mbàkke bi loolu la wax xasida gu neex kon sëñ bi dañ koo tooñ waaye moom da doon ab santkat gis nga bis bi mu ñibbisee ak bis bi mu demee yépp da ko def bisub sant noonu bu ñuy màggal Tuubaa duñ fàttaliku sax coono yam dajoon ndax loolu nekkul suñu xel bisub cant la ko def sëñ Tuubaa lu ne sant na ko yàlla ba ci làkk yépp gis nga day wax laka sama rabba sama wal abdi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci mooy ci làkk yépp sant na sax suñu borom tabaaraka wa taala kon loolu mooy géej gi sëñ bi daal ci dugg ca géej ga tax mënutut a siyaara ji yonte bi alayhi salaatu wasalaam waaye mujj muy ñaan suñu borom defal ko aju xol xaj yi bi qalbi taqabbal mujj nag suñu borom may ko taxañal ko suuf si mu siyaare ko siyaari ruux waaye ngir delluwaat rek ngir njëkkante waxtu yi xam naa lépp du mën a mat mooy ne sëñ Tuubaa bu ñu seetloo léppam da ko jébbal yonente bi alayhi salaatu wasalaam gis nga waa këram muy ak njabootam bu ñu seetloo ñi ci ëpp ñëpp ci yonente bi lañ dellu man loolu laa gis boo gisee ñi ci ëpp Muhammad lañ tudd Muhammad nanga Muhammadul Yadali Muhammad al Mustafa Muhammad al Amin Muhammadul Jamil Muhammadul Fadil Muhammadul Bashir Muhammadul Muxtaar mu ndaw ak mu mag Ahmad as-Saghir ñaari Ahmad ak Kabir ak Hamid ak Muhammadul Murtada mooy sëñ Murtada nga xam ne moom li gën a yéemu mooy loxo bi dañ caa bind Muhammad ji moom Muhammad kese la ko tudde woon wax nañ ne sëñ Daam Abdurahmaan la moo ci yokk Murtada ji moom dama xamul dama mënta vérifier nettali bi am na nettali bu ñu ci nettali boo xam ni ñii dañuy wax ne Muhammad ji da koo juddwaale am na ñuy wax ne li ko ci def mooy benn bis dafa ñëw ci kër ga këru njëriñ gi maanaam sëñ Murtada sax daana nettali bi moom ci moom am na ku ma dégg koo xam ne sëñ bi neen nettali na ko waaye mujj ga laa xamut ba xam wér naa am déet ndax dégg naa ko ci ay gaa yoo xam ne xawma fu ñu ko jëlee boobu sëñ bi moom dara wax ne benn bis daa gis nee na kees yi ubbeeku
booba tut tànk la ne muy dox dem ba àgg ci sëñ ba fekk sëñ baa nga toog fekk boobu fan yooyu dafa am ku fa ñëw sëñ bi soppi aw turam bi mu àggee nag mu ne sëñ bi dama bëgg nga soppil ma samaw tur ne sëñ bi téye ci loxo bi ne ko yow saw tur maa laa yan sërif la mooy du soppi ko Muhammad ne ginnaaw boobu lañ gis ñu loxo bi ñu bind ci Muhammad si mat la am wér na ne loxo bi dañ ca bindoon Muhammad man gis naa Muhammad ji gis naa ko aywa kon loolu man li ma koy jàngate mooy xaal ba mu ko fekkee mu téye ko Muhammad koo ko bëgg a soppaloo sëñ Tuubaa kooku du ko nangu maa leen sërif mooy du soppi ko mukk kon gis ngeen ñoo ñëpp Muhammad leen tudde gis nga yonent bi tam moo wax ne aw tur wa ca gën mooy wu tàmbalee abdu moo tax ñeneen ñi abdu leen wax abdul ahad abdul samad abdul baqi mu ndaw ak mu mag abdul qadir ak abdul qudus abdul muhaymin abdul wahab ak abdul rahman gis ngeen abou bakar moom la yonent bi wax ne su ma doon wut xarit moom laay jàppe xarit moo tax sëñ bi tudde na kenn sayidna ibrahim xam ngeen ne moom yonent bi dana wax ne man ana daawatu ibrahim ñaanul sayidna ibrahim la dana wax ne man sama baay daawatu abi ibrahim ñaanul sama baay ba ibrahim la yonte bi doo ko jàppe woon baayam moo tax sëñ bi tudd na kenn xam ngeen ne yonente yi itam ñett ñoo ci nekk arab bu ñu ànd ñeent ñoo ci nekk ay arab ñi ci bokk yonte bi xeet ñett lañ muy Seydina Saalix Seydina Shuayb ak Huud Seydina Saalix ak Shuayb bu yëpp sëñ bi tudd na leen ay doom man waxuma ne lii tax mu tudde leen waaye loolu laa gis ñii ñoo fi bokk ak yonte bi xeet te ñoom rek la tudde ci yonente yi alayhimu salaam ñoom ñëpp waa njabootam gu jigéen gi itam ñëpp yonte bi lañu dell fi mu ne yonte bi xam ngeen ne jenn doom ju jigéenam moo fi bàyyi sëtam yi yëpp muy soxna Fatima moo jur Xasan ak Xuseenu ci la sëti yonte bi yëpp jóge sëñ bi am na ñetti Fatima mu ndaw ak mu mag ak ki ñuy wax soxna Fatima Dia Ummu Kalsum doom la woon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi am na ko tudd Ummu Kalsum ba tey sayyidatuna Aïsa xam ngeen yonte bi dañ ko mas a laaj kan nga gën a sopp ci nit ñi mu ne sayyidatuna Aïsa moom la gën a sopp ci nit ñi barakallahu fiik waaye sëñ bi am na ñetti Aïsa mu ndaw ak mu mag ak gaawaan Aïsa gaawaan soxna Xadija moo nekkoon soxna si yonte bi mu gën a bi njëkk te yonte bi fonkoon ko lool mujj gi fi mu ne su masaa am jigéen ju ñëw joo xam ne xaritu soxna Aïsa ak soxna Xadija la woon yonte bi da koy jug daal di koy dalal fonk ko lool ba jigéen ñi tàmbali waa këram di ko ci xaw a wax ci noonu mu ko fonke noonu Xadija moomu nag gis nañ sëñ bi am na ñaari Xadija mu ndaw ak mu mag ba tey sëñ bi am na ñaari Amina soxna Amina moo nekkoon wayjuru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeneen ñi ci des njub gi Seydina Muhammad indi woon la leen jëlee masalan xam nga yonte bi lislaam yëpp ñetti xaaj la iman islam ihsaan yonente sëñ bi am na mu'mina mu dellu ci iman am na muslima mu dellu ci islam am na muhsina mu dellu ci ihsaan am na mashkura mu dellu ci sukkur am na tahira mu dellu ci tuhur am na maymuna mu dellu ci yumnu kenn ñaar rek lañ gis mu tudde leen ay doomi jigéen muy soxna jaara ak soxna mam fatisa ñi si yëpp yonente bi leen delloo man loolu laa gis ginnaaw bi itam gis ngeen weeru gàmmu xam na lépp moom du xaj weeru gàmmu itam ci la yonte bi alayhi salaam feeñ waaye weeru gàmmu sëñ bi da ko fonkoon danaa wax ne yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qat'an maradi wa kasali mooy yow weeru gàmmu su ma saa dikk rek sëñ bi day wax ne man sama taayal gépp dañ na bu ma saa dikk dootu taayalam gépp day wax ne yow weeru yóbbaale ko dañ jeex na gàmmu ñëw na taayal jeena feebarit jeena bu feebaroon sax dootu yëgati feebar ngir ne weer bi mooy weeru Seydina Muhammad bu ma saa di dem moom weeru gàmmu sëñ bi da koy tàggu wax na ci wax yu bari aba rabiul mustafa wasari siwa rawaaxi wa xayra seyri lam yarumi aba yu bari la wax aba rabihu siwa idbaari bi niami aba rabiu siwa tawdii murtaxilan ba àgg ci aba rabiul mustafa wasari siwa rawaaxi nee na weeru rabiix muy weeru gàmmu di weeru sama sang ba dafa bëgg a jeex te man jeex gi neexuma moo tax fa qultu xiina aba xayra almasiri lahu nee na bi ma xamee ne moom jeex gi mënta ñàkk ma wax ko ne ko sir yaa rabiu wa ma fiya minka min sa ami mooy man ngaa jeex de waaye man du ma yokkat ci yow mukk du ma ci tayal ndax yow ci yow la sama sang ba feeñe alayhi salaatu wasalaam sir rashidan bi fuaadi
mën ngaa dem waaye da nga yóbbaale sama xol yaa rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi boo demee nag ka nga xam ne ci yow la feeñoon muy Seydina Muhammad nag ma ko waxal baat yi ma lay waaj a wax mooy waqul lahu ya rabi al xayri inna lahu huna xadiman bima yurdihi la xidami lahu xadimun yusalli bi salaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami mooy na nga ko wax ne ko fii deey am na fi ab liggéeykat boo xam ni ci li ko neex rek ci la neex di ko wut di ko dàkk di ko jéem a am waxtu wu ne Tuubaa itam gis ngeen noonu la ko fonk woon ndax fa la njëkk a gisee sang bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekk ci géej gi wax nu ne wax na ko ilaahi ila tuubaaya qudni wa salliman yassir ruju'i li tuuba wa qudni ila tuuba wa an hasri fil jadba mooy suñu borom nag ma delluwaat Tuuba moo tax tubaab yi xam gi nga xam ci loolu moo tax Tuuba muy ñu kon benn yoon mu demaat fa xam ngi nga xam gi mu ko bëggoon moo tax nanguñu mu dem fa benn yoon gis ngeen bi ñu koy jëlee Ceyeen di ko yóbbu Njaareem ñaari nett li moo ci am waaye am na boo xam dañuy wax ne sëñ bi wax na am na ñu nett li neen boobu mi ngi wax ne xëy na lee ñu jaar sama dëkk ba Tuuba ma tegaat ca bët waaye far jaaruñu fa dañ koo teggil jaar feneen yóbbu ko Njaareem noonu la ko fankoon ngir loolu moo tax it ci liggéeyal ko la ne loolu it bëggoon naa ci wax lu bari waaye waxtu yi du ko may liggéeyal yonte bi damay wax tuuti rek mooy nim façon yi mu doon liggéeyal yonte bi li ci ëpp mooy nekk ci li yonte bi bëgg ak di ko jàngale moo taxoon tënk léppam da ko tënkoon ci sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam loolu it waxoon naa ci lu bari dund naa ci lu bari mooy sëñ bi ni mu daa dundee sunnaam léppam da ko tënkoon ci na ko yonte bi daa defee bu daa toog ne yonte bi daa tooge lay tooge buy wax na muy waxe lay waxe buy dox na muy doxe lay doxe xeetu yonte bi gu neex gi sax moom danaa wut ay gëtt yu neex di ko sotteeku muy miski ji ngir foo moo tax sëñ bi foo ko masaa foo masaa jege fa mu ne rek xeet gu neex di la xëy waxtu wun daa sotti ko borom yi ba ci lépp lu muy def da koy wax da ci wax bismillah def nday jooru yéene ak buy ree du ree day muuñ yooyu yëpp da ca roy yonte bi ba mujj di am yonente bi alayhi salaatu wasalaam naafile yi yonte bi wax moom lépp lu ne yonte bi wax na ko loolu moom loolu lay def lii itam ci àdduna itam moo doon dundal sunna si yonte bi kas bu yamini abadan ihyaau ma qad sannahu aywa gis ngeen feneen foo xam dafa wax ne kalaamuhu la abtaxi bihi badal moom yonte bi alayhi salaatu wasalaam waxam ji du ma ko jëndeeg lenn moo tax lii sama métier itam mooy jéem a dundal sunnaam rek wa sunnatahu insha rabbi yubayinu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra loolu moom xam ngeen ko loolu la digle dana wax ne wala takun mustaamilan illa bima yuwaafiqu sunnata mimma ulima waalam bi anna kulla fi'lin yaqa'u bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa'u mooy yow taalibe bi lépp looy def fexal ba mu dëppoog sunna xam ne lépp lu dëpp wut ak sunna amul njariñ dana wax it ne booy roy na nga roy ki dëppoog sunna fal tasalil aalima wahdul muttabi' na nga roy ki dëppoog ki topp li sunnatil muxtaari xayri man tubi' yooyu wax na ci lu bari waaye dama bëgg a leeral fu gàtt rek mooy sëñ bi itam bu ñu seetloo li ñuy jëf ci lislaam loolu jafe-jafe lay am xam naa foofu lay daanele mooy li ñuy jëf ci lislaam yi ñu nettalee ci yonte bi léeg-léeg day bari day doon ñaari nettali wala ñett sëñ bi nag lu mu ca tànn rek man sikku ma ne loolu moo gën a jege yonte bi alayhi salaam moom la yonte bi gën a gërëm ndax settantal gi muy settantal mbir yi ak ñor gi ko yonte bi ñor ak positif bi mu àndoon moo tax lépp lu mu tànn rek jàppal ne loolu moo gën a jegele yonte bi def lislaam ñetti xaaj la iman muy ngëm xam ngeen ñim ci àndal mooy ñi ñuy wax ahlu sunna te mooy al ashaira mooy pas-pas bi nga xam ne dañ koy askan ci abul hasan al ashari abul hasan al ashari yorut ngir mu bees susut dara la fi yonte bi bàyyi woon ak saxaaba yi moom la dajale défendre ko ba ñëpp xam ne lii mooy njub gi daaneel ñi ñuy wax mu'tazila yi ak shi'a yi ak ñeneen wax ko leeral ko ba ñëpp xam ko loolu moo tax ñu koy askan moom pas-pas bi ci moom borom xam-xam yi ñëw ginnaawam yépp ci pas bi boobu lañ nekkoon alxaafid ibn Hibbaan abul hasan ashari mi ngi fi jógee 333 ci hijriya ginnaaw ba 354 la alxaafid ibn Hibbaan nelaw gis nga ci kaana ashariyan aqidati ashari la woon abul hasan Daaraqutni
ginnaaw ba la ñëw alxaakimu naysaburi abu nuaym al asbahani abu bakr al bayhaqi alxatibu al baghdadi al imam al haramayn al juwayni ba ci imam al ghazali ak al baghawi ibnu asakir abu omar ibnu salah izzuddin ibnu abdissalaam ñu wax sultaanul ulama ki ñuy wax al qurtubi ñoo ñëpp booba ibnu taymiya ñëwagut lépp ci juróom-benneelu siècle bu njëkk wala ba ci imam muhyiddin ibnu sharafuddin nawawi ibnu kasir nga xam ne moo jamonoonteel nag ibnu taymiya moom la ñi ñuy wax salafiyé yi topp ci wàllu pas-pas ñoom ñoo salafiyé rek moo am fu ñu wuute ak siyan yi ñoom ñoo am fu ñu wuute ak ahlu sunna ñi ay asaira yi waaye asaira yi ñoom ñooy mboolem maliki yëpp ay asaira lañ shafi yëpp ay asaira lañ ahnaf yëpp ay asaira lañ ndax maturidi ak asaira benn lañ bu amoon jamono dinañ ko gën a leeral ñi ci génn mooy tuuti ci ay xanaabila mooy ñoo xam ne ñoo topp imam ahmad ibnu hanbal te seen kilifa nekk ibnu taymiya kon boo gisee sëñ bi ngir mi mu nu tànnal mooy mu yonente ba nekkoon ci wàllu pas-pas alayhi salaatu wasalaam bul sikk loolu boo ci bëggee lu gën a leer maa ngi lay tegtal téere bi ibnu asakir def tudde ko tabyinu kadibil muftari ak beneen bi mu tudde ahlu sunna al asaira boo xam ni ku ñuy wax fawzil anjari moo ko def ak hamad sinaan ak al madahibu tawxidiya bu muhammad saïd al nabadal buuti bu dee ci wàllu fiq sëñ mi ngi tànnal imam malik ngirum imam malik it imam malik moo dëkkoon madina mooy sëriñub shafii mooy sëriñub imam ahmad mooy sëriñub buxaari yi mi ñuy wax ci nga xam ne kon imam malik moo jiitu gaañu ñëpp te mbir madina la dëkkoon te moom dana wax ne li waa madina yi jëf jëlee ko seen bàyyi loolu du ma ko jëndeek xadisu ahad xadis boo xam ne kenn ko nettali xadis ba mën naa am ñu folli ko maanaam yonte bi waxu ko mën naa am bu ko folliwaat te yëguñu ko loolu lépp mën na ci am moo tax li waa madina maase di ko def loolu lay jiital ci ñeneen ñi loolu moo ko wutal ak yenn gaa yi nga xam ne dañuy wax ne lépp ci xadis rek lañ koy teg imam malik itam boo gisoon histoire am boo ko jàngatoon boo amoon waxtu bañ jàngat ko di nga gis li ko booleeg sëñ bi te mooy moom dafa bëggoon yonte bi moom daana wax ne guddi gum mësta tudd guddi te géntul gis yonte bi alayhi salaatu wasalaam ñu bari ñim jël ci seen xadis yi day wax ne ñoom dañoo bëgg yonte bi moo tax ma jël ci ñoom xadis ayow bu dee ci wàllu tasawuf moom gis ngeen sëñ bi ni mu daa yare cheikh sidiya da ko wax ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili sarwaaka mooy yow ni yonte bi daa yare ngay yare loolu la ko cheikh sidiya seral mooy yonte bi la mu daa def rek sëñ bi jërutoon lenn rek di ko jox ñëpp kenn ku ne boo ñëwee dara am na fu mu la jaarale te it yoonam wuute naag yeneen yoon wi ci yu bare bari mooy mën ngaa doon murit te tee nga siyaare sëriñ bu la neex jox ko cër màggal mën nga doon sax murit te tee nga jël wird ci beneen tariqa loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana moom la wax ci Ihnaul Adim loolu lu ko wutale lool ak yeneen tariqa yi la te boo nekkee ci murit gi mel na ne yaa ngi ci tariqa yi ci des yëpp hadi tariqati alladi fi hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamau loolu la sëñ bi wax loolu it mën nañ ci wax lu bari ba ci njàngin alxuraan mi muy jàng muy warsh xam nga ne mooy qiraatu naafi' ba tey moo nekkoon madina moo ko imam malik ñoo jamonoon teel imam malik dara wax ne qiraatu naafi' sunna la yonte bi itam xam nga am na juróom-ñaari jàngin waaye wi mu ëppoon lu muy jànge mooy njànginu naafi' bii mooy bii nu jànge noonu aglabu qiraati nabi kaanat naafi'a loolu ulama qiraa yàgg nañ ko wax mooy yonte bi njàngin yëpp daa jàng waaye li mu ëppoon lu mu doon jànge mooy njàngin yi moo tax sëñ bi tànn ko daa ko jànge kooku mënoon nañ ci wax yu bare bare Naafi' fi ne bu ma saa toog di jàngale dañuy gis gémmiñam xet gu neex di ci bàyyi ko ñu laaj ko waaw yow lii lu ko war a waral mu ne man kat damaa mas a tëdd guddi gént gis yonte bi muy tifli sama gémmiñ ca laa xëy nag boobu ba léegi sama gémmiñ di xeeñ lu neex yéen ñooñu ñëpp ku ci ne boo jàngatoon dundam da ngay gis li ko booleeg sëñ bi mooy bëgg yonte bi alayhi salaatu wasalaam kon daal kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba dundam gépp ci yonte bi la ko def man mosuma xam ku bëgge noonu yonte bi koo xam ne lim ko jaral li ko yonte bi jaral mosuma gis ku jaral ko yonte bi jaral moom wax dëgg yàlla gis ngeen lii nii yii népp daf ko way ba pare ci mujj gi danaa wax ne lakin ajastu amal tamastu wa ma madaxtu kan nu balaay xaaram mi daal di xaara fu aadi an mati haadi lil budalaay
fa kayfa ahwi madhan li muhyi wal madhu mu'yi lil uqalaa'i lakin wana dëhra an amdaa'ihi shu'ara waaw wax yu bare bari mooy man lottu naa ci tagg ko lii lépp wax naa ko waaye taxul ma mën a jot nag dëgg-dëgg tagg ko kooku yombut a tagg loolu la daa wax ba bari itam da caa boole ne ko yow maanaam moom da koy liggéeyal ba pare di ko sant xadimuka raadin an ka faqbal shukurahu maa ngi lay sant nang ma nangul cant gi ba pare itam waxtu ne dara bëgg xelam ñëpp lim ci xalaat mooy bis ba muy tase jeeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis ba nga xam ne ca la ñuy dekk tam topp ci ginnaaw Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam damay jeexal foofu rek gis nga li mu wax ne samadu jut lii bi jaahil Mustafa xasriya xalfahu bi daalil xulafa mooy suñu borom li ma lay ñaan mooy nga may ma bu ñuy dekk rek naa gaaw topp ci ginnaaw sang boobu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam moom ma dekkee ak moom loolu gis dama ci am nett li boo xam ne foofu lay tëjee boo xam ne yoo xam ne sëñ Basiiru moo ko fekk benn ay boo xam daa ñëw wax ko ne ko man de sama kër gi dama ko doon jaay ba kii laa ko jaay kii moom laa jaay sama kër gi ma yoroon ne sëñ bi wax ko ne ko sëñ bi nee na bi ñu ko waxee dana tekk ba mu yàgg mu ne daarun istaraha mayitun min mayitin kër a ngi goo xam ni ab néew moo ko jënde cib néew ne ñëpp ne cel jataay bi ne teg ba mu yàgg mu daal di wax waa ji ne ko laa tarkananna ila dunya wa ma fiha li annahu jalla yufniina wa yufniha i'mal li daarin gadan rirwaanu xaasinuha wal jaaru ahmadu war rahmaanu baaniha qusuruha dahabun wal misku tinatuha wa za'faranu xasiisun naabitun fiha bay di ibnul qasim moo ko wax yaakaar na ibnul qayyim ne ko bul jàng mukk di jëm àdduna ak di ko sàkku ak wuti kër fii ci àdduna loolu la wax waaji ndax àdduna day jeex yàlla dana la jeexal àdduna jeexal na ñun ñëpp moo tax na nga wuti kër ga nga xam ne boo fa nekkee yónnente bi nga fay dëkkal alayhi salaatu wasalaam foofu rek la xelam nekkoon luñ ko mës a wax di daal di xelam di daal dem directement ci yónnente bi alayhi salaatu wasalaam mu tudd ko bëgg naa ci indi yeneen moo tax mujj gi nag yàlla defal ko toujours mu jàndoog yonente bi li gën a yéemu ci sëñ bi mooy waxtu ne mi ngi jàndoog yonente bi loo ko wax mu ne ma laaj ko moo tax mu daa wax umri wa ilal jinaani du mu ko waxal sax wa umri ilal jinaani iidu mooy man ci feet laa ne bis bu set bis bu ne maa ngi jàkkaarloog moom alayhi salaatu wasalaam maa ngi jégalu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacké Mourtada ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ne moom nga ñu dikk tey jii nii te mu aju ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak bëgg gu mu bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga andi ñu ci ay firnde yu bare bari ci gépp wàll nag yaakaar naa waxtaan wi nekk na waxtaan boo xamante ne waxtaan bu matale la nekk na loo xamante ne tamit buñ ko dégloo kenn ku nekk ku di jullit ku nekk war ngaa bàyyee xel ci ne kii mooy ki mat a sopp te soppin wi nga soppee kon dañuy jox kàddu gi rek Oustaz Ahmadou Mbow xam naa ne laaj yi bari na lool waaye ñu jégalu ci yenn mbokk yi rek ndax waxtu yi moo ko xat ba tax xam naa ne yenn laaj yi du mën a jàll kon dañuy jox kàddu gi Oustaz Ahmadou Mbow su ko defee mu indi ñaari laaj wala ñetti laaj rek balay waxtu wee jeex incha allah ñu fàttali ne suba incha allah Serigne Abdoul Mouhaymin Mbacké dañuy fas yéene dalal fii jataay bi incha allah. wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mbokk ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor bu tedd bi di leen ziar Serigne Ahmadou ci turu muassasatul wafa bi huquqil iman ñu ngi lay sant bu baax di wax ni mawduu bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe laaj yi bari na lool te li koy firndeel mooy bàyyi guñ bàyyi xel waxtaan wi ak itteewu guñ ci itteewu ndax Serigne Touba mooy lépp mbokk mi nee na ci sa biir waxtaan dafa dégg ngay wax bëgg gu Serigne Touba bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon laaj xeeti mbëggeel yi gu ci gën a tar li ñuy wax al mawadda ak li ñuy wax al xubb ak li ñuy wax shawq maanaam xeeti mbëggeel yooyu bu ci gën a tar ñaareel beet mu ni ndax nit bëgg mën naa yóbbu nit bëgg ba dof maanaam. waaleykum salaam xam naa dama koy tegtal rek ne
maanaam borom xam-xam yi wax nañ ci baat yooyu tekki nañ ko tekki ba bu ci ne wax nañ la ñuy firi xubbu bokkut ak ishq shawq nag bokkut ak ñoom shawq moom nammel mooy namm foofu la jëm ak xaniin yooyu ñoo bokk ay kii waaye nag xam naa ne dama koy tegtal rek imaamul Xasaali bind na ci Ihya wax na ci lu bari nga dellu ci yaakaar naa moo gën a gaaw bu dee bëgg nag bëgg moom waxtu ne ki bëgg la muy jëf nit ñi day jàpp ne kii dafa dof moo tax li ñuy wax bëgg li fekk aggut ci ak ndof ba nit ñi jàppale ndof bëgg ko Sëñ Tuubaa ci njëlbeenam nu may la jégal dofu Mor Anta Sali lañ ko doon tudde gis nga wax na ko ci xasida yi xaalu safihun nee nañ damaa dof li hubbi maliki samadi bëgg gi ma bëgg yàlla moo tax ñu ne damaa dof ayow fa saw fa yemtaasu yow man a'zamu siyari bis dana ñëw ñu xam maa yéen kan moo ci dof bis ba ñëw na tey ña ko doon wax kenn xamu leen moom nag ilaa yow bi diin des koy xam moom kon foofu loolu mënta ñàkk ci bëgg